tey nu bëggoon a waxtaane tomb bu am solo ci àdduna waaye di tomb bu am solo ci diine di tomb bu tànn ci biir yoonu murit muy tomb itte lañu bëggoon a waxtaane tey itte ay soofi yi dañoo daje ci béréb ñii ni yëngutu mënta ñàkk ci àdduna am ko ni déedéet yàlla mi bind doomu aadama moo koy jox lekk ak naan moo comme ni ku jëmbat garab gi ni nga koy suuxate noonu la yàlla warloo dundub nit ki ci lu mu yëngut ñu ne ko nag yàlla moo ko war waaye fokk nga sabab mu ni nag moom gëmut sabab ñu ne ko bismillah mu toog ci jàkka ji di julli di woor di jàng di sikar fas yéene daal bala moo lekk mbaam du jóg mukk di wuti ak lekk mbaa mu jóg di wuti ak naan te du de koo ñëw fekk si ko fii ndax yàllaa ko bind te dana ko dundal waaye bés bu njëkk bi ba ngoon jot dara dikkut ñaareelu bés bi dara dikkut ñetteelu bés bi dara dikkut foqaraaw yi nekk jàkk ji sax danañ leen woo ñuy dem di jëfandikoo ab sarax bu ñuy indi fee waaye moom mu ni daal yàlla mi ko bind daal moo ko jox dund comme ni ñuy suuxate garab bi la koy suuxate léegi moom ci loolu la sukkandiku loolu gëm waaye bisu ñetteel ba am ku ñëw indi ab dund ñu ne ko dund bi fuqaraaw yi dañoo jàpp doo ñëw tey ba yóbbu nañ ko ci beneen jàkk ba dañoo def beneen jàkk bu ñu war a lekk mu daal ne man dund baa ngi nii ma lijjanti ko indi ko nu may def léegi kenn desu fi ñu ne ko déet kenn desu waa jaa ngi ci biir xiif bi sonal ko mu daal ne ñu daal ne am na ku nekk fii de waaye bi ñu ko gisee mu jeex tàkk sonn di bëgg a def ko xiif ñu laaj ko mu ñett fin yëpp mi ngi fi ñu ne ko nag ba ci jooju nga def pour dund bi ñëw sax boo ko def doon di ñëw fi doon pour xam leen ni nit ki lépp lu mu bëgg di am lu koy may waaye yàlla dafa bëgg nit ki sabab dafa mënta ñàkk dañuy wax ne du ay teggin si diggante yàlla nga ñàkk sabab lu ba noppi dina nga bëgg ko moo tax nit ki pour mu soppi ab dundam yéeneem lay jëkk a soppi laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim si biir ngay jëkk a soppi boo soppi yéene ji jëf ji dina soppi ko boo soppi jëf ji nag léegi résultat yi daal di mën a soppi ma ni tey ñu tànn itte bëgg cee waxtaan itte bëgg koo jàngat ndax dogalub yàlla dafa am dogal boo xam ne yoonu doomu aadama ne ko ci yàlla moo koy dogal rek ci coobare bopp loolu mooy lu mel ni liy jot nit ki tawat ji nit ki tawat wéradi mbaa aw métti bu ko gaar loolu yoonam ne ko ci nit ki béréb bi mu juddu gis fa boppam dëkk fa béréb dëkkuwaay dangaa juddu gis fa sa bopp waaye sa yoon ne ko ci benn sabab amu ci naka noonu famille bi nga bokk boole woo ci sa bopp loolu dogal yàlla boo xam ne yoon doomu aadama ne ko ci naka noonu sab taar ak sab ñaawaay sab guddaay ak sab gàttaay sa yoon ne ko ci loolu noonu la koy suñu borom dogale yoon doomu aadama ñëw ci waaye dafa am nag loo xam ne suñu borom moo koy dogal waaye ci sababu doomu aadama lay jaar nit ay sabab suñu borom doo koy jaar lu ko dogal am na yoo xam bu koy dogal tëggu ko ci sababu kenn waaye am na yoo xam nag bu koy dogal da koy teg ci kaw sabab loolu mooy lu mel ni bay xam nga nit ki dina jël aw jiw seet la ca war lépp muy engrais wala mu jël ab saalu mango wala dara di ko jëmbat seet la ca war lépp ci aar mu jëmbat ko bi mu sabab ya nag la cay sotti yàlla koy sottal ndax dafa am fu mu yem moom sabab waaye la xar saal ba ca biir suuf sa génnee ci njabat lu tooy mu bët suuf si génn loolu dogal bi yàlla loolu tax suñu borom bi inna allaha faaliqul habbi wan nawa yàlla mooy kiy fekk fepp wi nga jëmbat mu xar ko mooy fekk saal bi nga ji mu xar ko yuxrijul hayya min al mayyiti wa muxrijul mayyiti min al hayyi zalikumullah kon sabab dëgg la waaye dafa am fa mu yàpp
lépp yàllaa koy dogal waaye dafa am loo xam daf koy dogal ci lu kenn yoon kenn di ci nekk am loo xam ni it mi ngi koy teg ci kaw sabab mu dul koo sottal lu mel ni bay wàllu commerce métier xeeti jàmm yàlla yi muy julli woor ak sikar yooyu résultat yi ciy génne mi ngi tënku ci kaw ci kem ni nga farlo yow résultat bi yooyu di indi mi ngi tënku ci farlu doomu aadama bi ak itteem loolu dàmm di xam ne la yàlla dogal te yoonu kenn néew ci ak la nga xam ne daf koy teg ci su nga sabab lu mu doon caa teg ay résultat yooyu yëpp dàmm di xam ne waaye yooyu laa wax ni résultat yi ci soqi ko ci kem ni nga farloo ak ni nga góorgóorloo ak ni nga jàmbaare noonu la résultat ba di toll baatub himma nag muy itte sëriñ bi daf koy tudd lu bari ci ay mbindam yi saa day tagg saxaaba yi ak kilifa yi tasawuf yu mag ya di leen tagg ci itte ju kawe kullun lahu himamun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaati di wax ñoom ñëpp ko ni condition dañoo am ay itte yu kawe yoo xam ne ci lañuy jaar pour yéeg jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala Isaa muy melal boppam moom sëriñ bi ci ak ñàkk itte ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe muy toroxlu ci kanamu sunu borom nga xam lu ñu maa def duñ ko gis di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati di wax ni sama xol ak samay bët lépp day nelaw jamono yu ne te samay itte it jéngul jëm ci ak kawe waaye loolu toroxlu la ci jublu Cheikh Sëriñ Mouhamadou Amine Diop mi taalif Irwaa Nadim te lu ëpp ci histoire sëriñ bi ñu dégg sukkandiku dafa wax kenn ci kilifa yi daf maa nettali suñuy kilifa la maa nettali daal ni te kooku ku ma doy la kooku moo ko wax ni ko sëriñ bi nee na sëriñ bi ko wax ni ko yonente bi moo ma wax ak man ni ma na nga yar sa àndandoo yii ci itte te bu leen yar ci am njàng képp bu leen yar ci am njàng am na ñuy wax ni bu leen yar ci am njàng képp kenn ku ne ci ñoom na nga seet la yell ci moom nga yar ko ci moo tax riwaaya boobu bi muy sëriñ bi dafa wax ni na nga yar say àndandoo ci itte te bu leen yar ci am njàng am ñu koy jël jàpp ni sëriñ bi daa woyofal am njàng ba far ñu woyofal ñenn ñi jàpp ni dafa woyofal am njàng ba tax ñu di ko critiquer moom jàpp ni dafa woyofal am njàng waaye fekk woyofal am njàng waaye njàng muñ jëfewut loolu la doon lijjanti njàng muñ dul jëfe moo tax mu ni koo xam ne li ma bëgg nga bëgg ñëwul ànd seen man kon suñu borom yonante bi moo wax ak Sëriñ Tuubaa ci boppam ni ko na nga yar sa àndandoo yi ci ittee te bañ leen yar ci am njàng yàlla it digal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na nga ànd ak borom itte yu kaw yi mooy fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli ulul azmi mooy borom itte yu kaw yi ci yonante yi mu ni ko nañu muñe woon nañu jàpp góorgóorloo nañu amee woon jom na nga ànd ak ñoom ci loolu yi na nga muñ na ñu muñoon ñoom yàlla ci alxuraan muy ŋàññi lool ñi ñàkk itte di wax ne walaa yaatuuna salaata illaa wa hum kusaala saa bu ñuy jëm ci julli dañuy gëlës tàyyal ci loolu ñàkk itte googu ci leen suñu borom di ŋàññi mu mel ni kon loolu lépp laaj na kon ñu gëstu lan mooy itte ni ko sëriñ bi tàbbale ci biir waxam ni yàlla digale yonente bi mu roy ulul azmi min ar-rusul te mooy borom itte yu kawe te suñu borom mi ŋàññi ñi nga xam dañu ñàkk itte kon laaj na ñu jàng lan mooy itte benn borom xam bu ñu wax Ibnul Xayyim dafa wax ni mooy yamukaayu iraada mooy ak nammeel ak murid mooy bëgg boo demee ba ci njobaxtan la cat loole la ñuy tuddee itte noonu la ko jàngalee waaye nag Sëriñ Saliou jàngale na ko njàngale mu gën a leer ci noonu ci ni mooy catul iraada sëriñ bi di daan wax ni Sëriñ Saliou daan wax doo ngay ni leen yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw waaye yoonu ñëw leen ñu dem la mel ni kon iraada mooy li nga bëgg saa boo buuree ni ñokket nag pour li nga bëgg taxaw loolu la ñuy tuddee himma léegi saa boo ne ñokket
yëngutu pour li nga bëgg doon li nga doon bëgg taxaw loolu la ñuy tuddee iraada mooy himma kee dafa wax ni mooy njobbaxtalu iraada waaye sëriñ bi dafa wax ni mooy jóg dox ci yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw waaye yoonu ñëw leen nu dem la itte nag ñaari xaaj la itte ju kawe ak itte ju gàtt itte ju kawe mooy lu mu mën a doon nga seet njobbaxtal la nga bëgg ko booy bëgg lu mel ni réew mi bu ñuy xëccoo ñi bëgg doon ministère ñi bëgg a doon directeur sànq ñi bëgg a doon am na sax ñuy ñaan lu pour doon ab gendarme pour concours gendarme day ñaan pour doon ñii di ñaan doon police yow ñaanal njobbaxtal la police doonal président bi loolu mooy itte ju kawe itte ju kawe mooy da ngay seet li ci kaw nga soxla loolu mooy uluwul himma noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ndax dafa xam ne bu ngeen dee ñaan yàlla ñaan leen ko firdawsi ndax firdawsi mooy bi gën a kawe ci aljanna iza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaws al-a'la kon borom itte ju rëy dëgg-dëgg day seet la gën a kawe mu di ko bëgg daal di buur nag jëm ci fas ko yéene taxawal borom itte dëgg la muy bëgg di ko bëgg ñi ñàkk itte dañuy jàpp ni lii dafa jomb waaye fekk ne itte ju kawe la muy tekki mooy lañ jàpp ne dafa jomb nga taxaw yow ni fas yéene mu am teeteete fas yéene mu taxaw moo tax ku ñuy wax ar-Raghib al-Asbahani dafa wax ni borom itte ju kawe mooy ki nga xam ni du doyloo mukk itte yi mala yi itte yi mala nag itteem mooy lekk ak naan ak jaxasoo yu mel noonu biiram ak payam daal mooy itte mun nag borom itte ju kawe day weesu yooyu day weesu foofu ñu toll jamono bu ne dinaa di wax ni nit ki damay wax ni nit ki bu fekkee weesuwul fexe ba am këram gu baax fexe bay amub dund fexe bay aaru njabootam na xam ne weesuwul martaba picc yi ak jullikaate ndax jullikaate yi dinañ tabax bu baax picc yi dinañ tàgg danañ aar seen njaboot nit dafa am lu ñu soxla ci moom lépp loolu moo tax Mutanabbi dalaan wax ni isa xaamarta fi sharafin marumin fala taqna bi ma duna nujum saa bu jógee diw teraanga na bul fexeel ba bul soxla lu yées biddiw yi mooy li gën a kawe rek na ko soxla ndax fa taamul mar'i fa taamul mawti fi amrin xaqirin ka taamil mawti fi amrin azim mu ni dee moom caf ko dee genn dee bi nga xam ni aw yow moo tàbbi ci nopp nit ki lëjël ko ba mu dañu miir ba faatu ak mu dem gaynde song ko lekk ñoom fépp gaynde rey nit ki ak aw yow rey ko dee moom genn caf la kon booy wutal la gën a kawe loola ci fekk la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dinu soññ jamono bu ne ci itte ju kawe di wax ni yàlla li mu bëgg mooy yi kawe ci mbir yi la bëgg ba noppi dafa sib it yee ca suufe waaye jullit bu itteem kawe ñetti mbir dana ko boole ci ab doxam dana xir ci lu koy jariñ di dimbandikoo suñu borom ba noppi ñàkk découragé nag tayal ñàkk tayal mooy toujours li lay jariñ na nga ci amu xir ba lu mu laaj nga jox ko waaye nag nga dimbandikoo yàlla ba noppi nag doo tayal doo découragé moo tax yàlla yonent bi day wax ni nit ki li féeg tayalu rek su la muy ñaan yàlla dina ko nangu waaye nag saa boo demee ba ni ñaan naa ba sonn kenn wuyuma rek xañ nga sa bopp di jàpp waaye li féeg àggoo foofu rek lu mu doon rek ñaanal te bul tayal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu digal mooy na ngay xeet ci lu lay amal njariñ tey dimbali koo yàlla te bañ a tële bañ a lot waaye nag dañuy bëgg yoon wi nga jaar di sàkku nangam mu échec dangay jël beneen ligne waaye yoon bii nga jaaroon mu échec boo ci doon jaar téeméeri junni yoon di échec loolu daama tax waaye nag da ngay randuwaat tuuti jël beneen yoon bu jël bi nga randu tuuti jël beneen yoon bu jël bi nga randu jël beneen yoon noonu la ñuy defee mu xaawal ay pexe waaye kenn du seet leen rek nga dëgmal ko
jaar fi dañ mel bi jógewaat fi dañ mel bi boo fi doon jaar boo fi doon aw yoon bii nga jaar pour niir bi geg la boo jaaroon junni yoon mil bi ngay fekk ci sa kanam fi toll kon ak nit a laajul yoon wi nga jaar mu indi la résultat sàng nga jaaraat jàpp da nga am benn résultat bokkut bi nga am mënti ne kon itte ju kawe laaj na ñaari mbir muy farlu ak jom farlu ak jom farlu nag li muy tekki mooy lam laaj ci sonn lam laaj ci ab coono nga jox ko jom la muy tekki mooy métit ya cay nekk nga nangu koo muñ loolu la ñuy tuddee farlu lii mooy jom waaye itte ju kawe nag ku masa taxawal dara ku ne ci itte ju kawe yooyu nga jaar pour taxawal mooy yoon wi ñuy jaar pour mën a jàll pour mën a am li nga bëgg te borom itte ju kawe jamono bu ne mooy fekk nit ñi ñu nekk ci ay nelaw mu yeere foofu la yonte bi jaaroon ak saxaaba yi foofu la Sëriñ Tuubaa jaaroon ak i taalibeem ak mag ñi da fekkoon ñuy nelaw mun leen pëkk-pëkk ñu jóg daal di buur daal di am itte borom itte ju kawe mooy fekk nit ñuy nelaw mu yeere itte bu kawee dëgg ci nit ki dana tax nit ki taxawaayu ay junni nit mooy nekk xeetu lëmm te fekk kenn nga inna ibrahima kaana ummatan ibrahim umma la waaye la ko waral mooy itte ju kawe moo tax mu taxawaayu mbooloo waaye noonu ngay fekk nag mbooloo mu ñàkk itte ñu mel ni zero mooy wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka ufi am na junni nit yoo xam ne zero lañ rek kon itte lu mat di jàngat la di ko lijjanti kon tomb bu njëkk bi dama doon leer lan mooy itte waaye damay dugg ci tomb ñaar bi mooy itte ju kawe ak mébét yu gudd lan moo leen di xàjje ku ne xam na ne ahlu tasawuf dañuy tagg itte ju kawe di ŋàññi itte ju suufe waaye noonu lañuy ŋàññe guddal ay mébét di tagg gàttal ay mébét nan lañuy xàjjale diggante itte ju kawe ak mébét yu gudd lan lañuy xàjjale diggante ñàkk itte ak gàttal say mébét loolu daa mat lijjanti ñu wax ni lu ëpp ci borom xam-xam dañuy wax ni al amal mébét buñ ko waxee te tënkuñ ko ci dara day yem ci àdduna képp saa bu ñu nee mébét rek lu ci ëpp lu yem ci àdduna tax ñuy wax itte nag buñ ko waxee mën naa doon itte ju jëm ci àdduna mën naa doon itte ju jàll mën naa gàtt mën naa kër waaye mébét toujours àdduna kese la moo tax yonent bi day boole guddal ay mébét ak xër ci àdduna day faral di boole guddal mébét yu gudd ak xër ci àdduna day faral di boole comme xadiisu Anas bin Maalik radiyallaahu anhu yonent bi dafa wax ne ñeent ngi yoo xam ne ci taxee di la bokk bët bu wow ba ak ranfooñ bi ci génne mukk nga xam ni bala mu mën a jooy rek bootul ab yar dañuy fa ngàdd ko mu doog a mën a jooy waaye xolam du yëngutu ci dara ba ranfooñ gi mën a toll loolu nee na ku dul tuur ak ranfooñ rek loolu nee na taxee di lay tekki taxee di la ci nekk ak xol bu wow ba lu dara tar ci nit ñi ak lu metti rek moom du ko yëgal yaram loolu neen texee jële ci doomu aadama daa ci teg ne ak mébét yu gudd nag kon mooy sa lépp doon àdduna li ngay mébét lépp yam fii ci àdduna loolu la ñu tuddee ay mébét yu gudd ak xeer ci àdduna moom la boole mébét yu gudd ak xeer ci àdduna kon mébét sax bu ñu ko waxee lu yam ci àdduna képp tax ñu wax mébét àdduna ak alaaxira àdduna ab jaarukaay la alaaxira di ab jëmukaay fañ jëm war faa sax waaye ngir mi ab jullit di sóobu nag ci ñaari mbir lay tënku mooy mu xam ni àdduna ab jaarukaay la ëllëg mooy saxukaay la mu xamit ni walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa mooy ëllëg gën tey jullit bi daal ci ñaari yi lay tënku day xam ni fii dafay jaar waaye fële li jëm mu xam yit ni fee mu jëm moo gën fii bu boobaa xam gi mu xam ni fii dafay jaar li muy jëf ci àdduna day jëf yi ku fi jaar di jàll aw yoon des na ko defar des na tali bi ba mu baax waaye lépp nag tali bi
defaruñu ko pour tëdd fa di nelaw dañu ko defar pour jaar fi jàll jëm fële naka noonu àdduna kon loo ciy def na doon loo xamante ni day mel ni tëli bi ngay tëdd di goudronné yoon wi ngir mën cee jaar normal pour mën a àgg ci dëkkuwaay waaye loolu loo ciy def rek na demee noonu bu boobaa dina jëfal àdduna lu toll ni li mu fi sax jëfal ëllëg lu toll ni dama sax ëllëg wa amal li uxra qadra ma tabqa gada fiiha li ko sëriñ bi wax waaye nag li ñu war a lijjanti àdduna tey mooy jëfi àdduna ak jëfi àllaaxira lan mooy jëf ngir àdduna ak lan mooy jëf ngir àllaaxira ndax bu ñu ne jëfi àdduna ndax bu ma jógee dem di commerce ji rek loolu àdduna la su ma jógee dem jàngi xam-xamu technologie bi pour am solde ñi di ma fay ndax loolu àdduna ko tax a jóg ndax saa bu ma jógee jël marchandise dem jël jiw bi rek dem di bay rek léegi maa ngi yëngu ci loolu pour àdduna la ndax àdduna day tënku rek ci diggante bay ak napp ak sàmm ak fonction yi ñuy def nii pour am alal ndax loolu mooy jëfi àdduna bu ñu nee jëfi àllaaxira ñu ne kon mooy julli ak woor ak jàng alxuraan ak sikar ak nangam ndax noonu la wala dañu koy jaawal mel na ni mbir mi ëpp na lool àdduna ak àllaaxira wenn yoon la fi toll wenn yoon dañuy jaar pour jëm ci àdduna wenn yoon woowu la ñuy jaar pour jëm àllaaxira yéen yi képp na ci la wute yàlla yéen yi ci la wute yàlla loolu daa mat dégg ba tey xam ni yoonu àdduna nga ne yoonu àllaaxira nga ne amut yoon bii ngay jaar pour àdduna ci ngay jaar pour dem àllaaxira tekkiwu dara lu weesu àdduna ay bés la yaa ngi tàmbalee samedi dimanche altine talaata alxames ak bis mu jàll dafa am bis boo xam ne mooy dernier bis boobu la yàlla taxaw àtte lépp lekk al yawmul aaxir loolee teg bis bi mujj ci bis waaye wenn yoon la loolu yi saxaaba yi daan jëfit moom lañ gis ci maggi murid yi ak doomi Sëriñ Tuubaa ndax da ngeen di xam ne Sëriñ Saliou dem na ba ak mujjam ginnaaw bu mu amee 90 ans mu xalaat ni suuf sépp ku ko bëggoon a bay suuf si xel ko sépp ku ko bëggoon a bay muy 45 000 hectares ku ko bëgg a bay nooy def ñu ne ko loolu boo amoon lu mat 200 tracteur danga ko mën a bay mu jënd 200 tracteur ñu ngi ko jëndee woon ci milliard manqué tuuti 900 quelques millions benn tracteur bu ne ñu ngi ko jëndee woon 4 millions 400 mille te da ngay xam ni nit ki dund ba am juróom-ñetti fukki at nga xam ne lenn luy jar 200 mënatu ko lekk buy laangi-laangi lu toll xanaa àdduna taxut ku amul gis da nga xam ne àdduna taxut dafa xam ni liggéey jaamu yàlla ak jàngal nit ñi na yoonu yàlla jàngal yoonu yàlla moo tax muy def loolu kon jullit bi lu ne rek war na caa yëngatu na bay na sàmm na commerce na jàngi xam-xamu technologie na def lépp lu ab tubaab def ngir àdduna na ko def moom ngir wute ko yàlla na ko def ngir wute ko yàlla ndax da nga xam ne ka jëkk a xalaat ba avion bi mën a naaw ak li muy jariñ àdduna bi bu fekkoon ab jullit ko xalaat te jublu ci yàlla képp wan yow lay am bu boobaa da ngay xam ne bu yonente yi jàlle moo ciy topp moo tax lu mat di yëngutu la di ko bàyyi xel ni yoon wii ñuy jaar pour àdduna ci li ñuy jaar pour alaaxira da nga koy def nag yow ngir alaaxira te defoo ngir àdduna kon jullit na yëngatu ci lépp ngir am ko bu ko amee mu wute ko yàlla kon différence bi ci diggante kii wut yàlla ak kii wut àdduna ci pas-pas la nekk xol kon jullit bi ak yéefar bi li ñu wutee ci wut mooy yéene ak yoon wa ñuy jaar it danañ ko wute tuuti ndax yoon wi mooy yéefar bi wut àdduna day mel ni kuy taxan guddi rek lu mu am baax maam wor yi muy wor ak càcc ga bu ko wóoreen du feeñ rek léegi dina war dina sàcc jullit bi nag yàlla lay xool ci lu ma doon du wor du sàcc du mel ni kuy taxan guddi day wut alal ji di ko sellal ba noppi bu jotee delloo ko ci yoon yàlla ba noppi xam yéen nag ni suñu borom xam nga damay wax ni sénégalais ñu bëgg teraanga lañ koo ci gis mu ngi ñaan lu ay milliards te bu jotoon it daf koy daal di joxaat nit ñi da koy teral nit ñi rek teraanga bi lépp jóg waaye nag lañ dul bàyyi walla xel jamono bu ne nag mooy nii yàlla
alal ji nga financé defal nga ci ay jàkk yóbbu nga ko ci daara dem nga siyaar yi sëñ ba mu bëgg ñaanal nga ci amul morom waaye yàlla bala moo xool alal ji fi nga ko dugal la muy jëkkër lijjanti mooy foo ko jële bala moo lijjanti fi nga ko dugal foo ko jël lay jëkkër lijjanti moo tax loolu lu mat di bàyyi xel rek ndax fexe ba ni daal naa am milliard rek ndax moom sëñ bi moom nitu yàlla la ñu naa siyaaro bi siyaar bi am solo mu bëgg lool ni ma yow mu di saa wax nga bu baax nga naa ngi ma lan na ñaan nga jàpp ne jàll nga waaye fekk ne yàlla bala moo lijjanti foofu nga ko dugal la muy jëkkër lijjanti mooy fan la jóge loolu la ma di xëy kon jullit bi ak yéefar bi foofu la ñu wute muy danañu ànd di wut àdduna waaye jullit bi pas-pasam àdduna ji àdduna taxu koo jóg da koy wut ngir liggéeyal ci yàlla ci biir loolu it dañ ko cee xàmmee mooy du taxanum guddi du def lu mu jot rek jël am na yoo xam ne da ko fay bàyyi kon yéefar bi moom day dajale di dajale ba dee ñëw bu dee ñëwee ña ko doon duñ ko ci gërëm duñ ko ci sant ndax wutal lu leen ko boppam la ko doon wutal yàlla leen ko jox ñoom jullit bi nag li muy wutal yéefar bi mooy jamono bu ne mën naa sonn ci dajale ba dajale milliard waaye noonu ma ko dajalee mën naa xëy mbaa mu gont joxe ko ci yoon yàlla pas-pas yooyu ngir xam ni aw jiwu la bu muy ji te day sax kon jullit bi nga xam ne day yëngutu ci àdduna te bu ci dajale woon fukki milliard teg ko ne ñu mën koo delloo ci yoon yàlla kooku kenn du ko tuddee ku gudd ay mébét waaye itti ju kawe la am Sëriñ Saliou dajale na lu mat fukki milliard soppiwul mbubb mi mu daan sol soppiwul col gi mu daan soppiwul li mu daan jëfandikoo soppiwul fi mu daan tëdd ñu xamee ci ni kon lii wutu ko ngir àdduna ndax àdduna lekk la ak naan ak col moo ci ëpp solo bu xasee jàll la ngay wutaat la ngay dajale waat kon leneen a ko tax yi waaye doonatul àdduna rek ci la ñu xamee ne léegi li ko taxoon di yëngatu doon àdduna daf doon da doon wane aw yoon li ma jublu wax daal mooy yoon wi lay may am koom mbaa mu lay may daraja mbaa mu lay may doole bu daqoonti wut ak yoon yàlla rëdd rek jaar ca ngir nga am ndax yonent bi dafa wax ni jullit bu am doole moo gënal yàlla jullit bu néew doole ñun ñëpp nag baax na waaye bi ëpp doole moo gën al mu'minu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allahi taala min al mu'min al daif wa fi kullin xayru jullit bi am doole moo gënal yàlla jullit bi néew doole ak donte ñoom ñaar ñëpp baax waaye jullit bi nag saa bu xamee ni yoon wi muy jaar ngir am alal mbaa mu amee ci pouvoir mbaa mu amee ci nangam sàngam bu ko wóoree ne wuuti na ak li yàlla rëdd na des di doon faqiir moo gën ci moom muy am boo xamante ni dëppoo ni ko yàlla bëgg ndax da koy sonal te suñ boroom dafa digle ci alxuraan ni wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa lu ngeen man ci force ci wut ci doole na ngeen ko waaj ngir seen diggante ak yéefar lu ngeen mën a waaj te ku ne xam ne alal doole la xam-xam doole la pouvoir doole la kon jullit bi na ko wut ngir jàmmaarloo ko ak yéefar yi ak ngir taxawale ko dina moo tax Ibnu Xayyim day wax ni borom étude yu kawe du aj itam fenn fudul ci yàlla di ko sàkku bu dëgg sellal ko borom étude yu toll noonu nag diir bu gàtt dina am la mu bëggoon diir bu gàtt dina am lu mu bëggoon ndax noppi bëccëg mu ne ki gën a kawee ci nit ñi itte gën ci ëpp ci daraja mooy ñi nga xam ne seen bànneex ci xam yàlla nekk ci maarifa dañ ko aj seen bànneex dafa nekk ci maarifa loolu ci lañuy xamee kon sëriñ bi fi mu toll ci biir nit yàlla yi ndax moom dafa wax ni wala mu azal musuma dañ mun su xàqaltu depuis ma xelloo taaliba maarifatan billahi jalla xayba musuma dañ bi ma xelloo léegi di sàkku maarifa ak xam yàlla loolu rek ma sa ñor fa jultu bayna al ulama wal awliya bi may wër di seet borom xam-xam yi kuñ mën nitu yàlla la ma dem wëri ko ànd ak sama yéene ak sama wax ak samay jëf lépp sàkku xam yàlla képp ma doon ci kon moom naka jëkk ay itte mësta génneel te loolu yi mu daan dund ci la yaroon
ak njabootu boppam ci la yar mag yi taalibeem yépp ci la yar ci ittewoo la gën a kawe muy suñu borom. murid yépp li mu leen digal mooy nañ aj seeni itte ci li gën a kawe mooy ngërëmul yàlla. isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahman mu ne murid dëgg-dëgg lu bëgg lu dul ngërëmul yàlla te suñu borom li wax ci alxuraan mooy wa ridwaanu minallahi akbar. kon itte ju kawe mooy seet la gën a kawe nga aj fa sa itte fa la aj itteem fa la aj lu taalibe seen itte xay su xasada. waaw mag ñi mu ko jàngal itte ju kawe sëriñ Bay Jaxate daa wax ni xarit dëgg yow bul defu tëddkat ndegam bëgg ngaa def nitu tedd nga ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér ndaxte koy faaxu nga bàyyil faw biddanti te yeewu njël ku dul yeewu njël kat du jot cant ga na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga te boo dee nelawkat ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti ga nelaw lekk wax néewalal yett yii te boo néewalee yett yii kat te nga nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dagg yépp daa def ba for ndomba defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax kon ba tey wàcc nga ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du loolu neefaa ko yow yegg nga mu ni xarit yàlla yombul te moo am njariñ wuutil yàlla yow ni ba dee mbaa nga am ku bootoon Kajoor ak Bawol ak Jolof te bëggit lu dul yàlla baaxul ndaxam ñu daa naawa kay dox di wax looy garab ku cay seeru boppam mbiram fa fayam amul fenn foo xam ne yàllaa fa yam amul fii mayam yam yëral yow tigam kooku itti ju kaw ci moom leen léegi kon xajal nañ diggante mébét yu gudd ak itti ju kaw waaye lan moo nu koy may nag itti ju kaw lan mooy sabab nit ki maanaam itte ju kawe xam nga dafa bari lu ñuy jàng ci diine ñu naan la muñal santal bëggal yàlla defal nangam waaye boo bëggoon a xam baat bu ñu la ci noonu lu muy tekki dëgg doo xam ne doon loolu day am moo tax yooyu def tekk di ko jàngat lan lay tekki am na ci solo léegi ginnaaw bu ñu waxee itte wax nañ ko waaye lan moo koy sa lan moo ko mën a may nit ki loolu daa laaj ñu jàngat lan moo ko mën a may ñu xool boo xam yoon wala nañ ci mën a jaar loolu de kon lii sabab itte ju kawe bokk na ci li ci gën a fës xam-xam xam ndax nit ki mënta bëgg lu mu xamut mënta aj itteen ci lu mu xamut kon léegi xam gi mooy li gën a fës ci luñ mën a amee itte ju kawe ndax bala ngaa bëgg daal da nga ko xam ba nit du bëgg lu mu xamut doo aj itteen nit ci lu mu xamut moo tax yonente bi yàlla digal ko ni ko waxul rabbi zidni ilma moom daf ko ne neel saa borom nag ma dolli xam-xam kon la ci jëkk mooy fexe dolli ko xam-xam ngir sa itte mën a kawe ndax loo xamul doo ci mën a yëngutu doo ko bëgg sax jàng alxuraan te di ko settantal bokk na ci lii maye xam-xam waaye bokk na ci lii maye itte ju kawe li may itti ji kaw ndax da nga ci gis lu ne ndax alxuraan dafa teew dafa nett li teew ak la jàll ak liy ñëw boo ci amee ak settantal nag mën naa pousse sa ittee ba foo toll na nga jëm ko weesu waaye jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa mu jaaroon ak fi xam ni ak ndànd fexe la fi fekkoon ittee ju kawe moo tax mu taxawal li mu taxaw jàng siira ba ak la mu ci daj ak ni mu ci doon sonne ak la mu taxawal fa mu jaar ba mu taxaw dana tax nit ki itteem kawe dana tax dina kawe te moo tax di ko toppaat baax na ci loolu toppaat siira yonente bi di ko diglu di ko bàyyi xel naka noonu nit ñu baax ñi fi mas a jaar te doon ay kilifa dëgg te taxawal fi dara yi ngay xam seeni histoire seeni jaar-jaar dana yëkkati itte ndax yow boo juddoo rek gis ñu naan Sëñ Tuubaa gis ñii ak njabootam ñu di leen capté di leen wormaal di leen barkeel di leen nanga nga jàpp ni doo xam ne ko sabab dëgg-dëgg doo xam ni moom Sëñ Tuubaa woote wutoon ak nguur jógutoon ngir lenn lu ngir jëm yàlla boo xamee ni sëriñ bi am na weer wu mu woor ba mu jeex fépp ñam duggul ci gini
ab xaar la teg bu dog jotee mu dugal ci baaraam def sunna si dog bu xëdd jotee mu dugal baaraam ba jot ndox mi def sunna si xëdd ba weer wa jeex ak coono yu mel noonu nag yu bare bu boobaa dana tax yow foo toll rek nga xam ne doxagoo meetar pour nga jëm a góorgóorlu pour jàll rek waaye xam nga comme borom itte ju kawe xam ko dana kawe itte xam aw doxin Ibnu Xayyim di wax ni damaa xool téere yi nekk ci jàngukaay bi ñu nekkoon mu mat juróom benn junniy téere bu ci ne ubbi naa ko xool yër ca ki ña ko talif seeni histoire ma yër ko daal ni téere yi Abu Hanifa yëpp yi yër naa ko waaye li ma ci jëriñoo ci xool gi jëriñoo naa ci lu bare bari ngir xool gi ma xool seeni doxin ñoom itte yu kawe ji ñu amoon ak seenu mën a mokkal ak seenu jaamu yàlla bu tar ak sew-sewi xam-xam yi ñuy génnee xame naa ci loo xamante ni téere yooyu ma yor ku ko yëru doo ko mën a fa xam nga juróom benn junniy téere bu ci ne nga ubbi képp doona ab jon itte ju kawe day teg ci bopp mu ne ma mujj nag nit ñi may jaxasool di dund ak ñoom moom lu ñu def rek xeeb naa ko dama mujj xeeb seeni itte loolu waaye kon di ànd it ak borom itte ju kawe dana yëkkati itte fekk borom itte ju kawe nga ànd ak moom dana yëkkati itte ndax tàyyal day wàlle noonu la itte di wàlle dana am ñu nekk fii fi mu toll nii doon fi ay jàmbur dem fee ca États-Unis mbaa ñu dem France gis façon liggéey bañ fiy liggéey ak coono yi ñu sonn bu ñu ñëwaatee fii xalaatuñu yaafas ndax dañuy xam ni liñ ñàkkoon fii leneen ko xañ seenu yaafas ndax bañ demee fee lañ fa góorgóorlu xaaj ba képp bu ñu ko andi woon fii jëfandikoo fi danañ jàll lu baree bari ci ak jàll itte la lu bari ci ñàkk jàll ak yaafas loolu daa ma taxaw kon ànd ak borom itte dana tax am itte ndax taayal day wàlle cawarte day wàlle moo tax suñu borom dinu digal ni nu ñuy wut ay àndandoo di wax ni yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa kunu ma'a sadiqin na ngeen ragal yàlla tey ànd ak way dëggu yi yonente bi noonu lañu digale ñuy tànn ay àndandoo ndax wax na ni bul ànd ak ku dul ku gëm waaye saw ñam it fexeel ba ku dul ku ragal yàlla bu mu ko lekk saw ñam ku dul ku ragal yàlla bu mu ko lekk waaye ngir ñu xam ku dëggu ko ku nu yàlla digal ne nañu ànd ak moom ak aji ragal yàlla yooyu ñu yonte sa wax ni ak aji gëm yu ñu yonte bi wax ni ñuy ànd ak moom te ànd ak sunu ñam bu ko ku ragal yàlla ku ragal yàlla bu mu ko lekk Sëriñ Tuubaa dina woon yoon wa ñuy jaar ngir mën a xàmmee aji dëggu jooju ak aji gëm jooju mun na fax tabiri rijaala xam la sooba waaye bala ngaa wut àndoo da ngay testé ki ngay bëgg a àndal wax da koy nattu yow yaa ngi bëgg a ànd ak nit moo xam ab société la wala ab jàngukaay la wala lu mën a doon rek da nga koy nattu boo ko mënta nattu nga gëstu ko ci ña ko xam ba xam luñ xam ci moom ba nga am lu leer doo dugg loolu mooy fax tabiri rijaala xam la sooba sëñ bi dafa wax na ngay nattu nit ñi bala nga ànd ak ñoom wala tu saaxib xumran aw zaran bul ànd ak def bul ànd ak koo xam ne boroomi xeem ceef képp la waaye du ci dox mètre te la mu xeem du ci dox mètre kooku di lay tàdd la ci biir loolu yi mu ne la nag booy tànn nag tànn gi waxuma nga tànn ko ci colu kaw rek de bul def rek gis nga nit ki mu sol col bu rafet am oto bu rafet nekk ci kër bu rafet nga ni ko kii baax déedéet nee na dana ko ànd la bul xool loolu nee na nga xool ay jikko la ca biir moom ngay xool waaye bul xool kaw ndax nit mën naa fexe ba yanu max naa te fekk wérut am na genn góor bu ñëw ci kenn ci umaraaw yi xabaas yoon yi mi ngi yor sikkim bu rafet ñu fuddal sikkim kaalu bu rafet yanu max naa loolu léegi daal di nijaay bool bi daal dama ko bëggoon a gis ñu ñëw ci bool bi fekk bool bi di damee mu ni dañu yàq suñu programme kam fa nekk la ne ko sa nijaay la tant que ma dem bu ñëw siyaare la wax nga moom ñetti bari dem mu ni ko waaw kon muural bant yi mu muur bant yi ñu doon damee góor gi ñëw bi mu ñëwee moom yàlla gi maanaam foo ko teg weesu ndax mu ngi yor sikkim bu ñu fuddal ko mu kaalu rafet daal di nuyoo toog ñu toog tuur waaye ne ko yow nijaay jàng dara ci alxuraan
ñu koy dee alxuraan jëf ñu jàng dara mu toog ne ko jàng dara ci xadis yonte sax mu ko dee ci xadis yonte jëf ñu jàng dara mu ne ko léegi jàng dara ci taarixul arab yi wala seeni amsal pour mën ci jëriñ dara bu ko dee loolu jël moo jàng lu mu ko laaj mu ko xonq mu ne waaj mu ri bant yi ñu ko ñu suñu bëggal waaye ni ka doo xaar mu dem ne ko nit nekku fi de ginnaaw léegi di njaloon maa dara wéru ci moom rek ñu ngi ko ndesu moo tax sëñ bi day wax ni booy tànn bul tànn rek kaw waaye na nga nattu nit ki ba ay jikkoom la nga jaxasoo loolu tax mu ni fax tabiri rijaala xabla sooba wala tusaaxib xumran aw saran delit ni bul xeeb nit mukk ngir ni ak colam mel laa tasdari l abda li qubxil malbasi maa taxalludin wa confidence nit ku ab colam ñaaw mbaa jëmmam ñaaw ci ay këgësal mbaa mu tere rek ni bul xeeb nit ngir loolu ndax nee na rubba abdin is rubba di taxaddudin xadimtala nuuran wa sirran min ilahi xabara ndax mën ngaa gis nit kat xeeb ko ci ak colam mbaa ci aw melukaan du fekk ay leer la fees diggante ngor la fees dal la ki leer wa rubba abdin xat ala inda al uyun ka annahu xutburraha xaysu yabin wa siituhun tashada fi l buldaani wa huwa kal xirdi li rahman te mën ngaa gis nit it warmaal ko loolu léppam mat ci kaw ni waaye fekk moo golo ñu am fi yàlla golo moo tax mu ne da ngay nattu waaye booy natt nag da ngay natt jikko ngay natt waaye bul natt kaw kon itte ju kawe ànd ak borom itte dana tax a am itte ndax ku ne xam ne saxaaba yi fañ daan dund diir bi ñu jaxasoo ak yonte bi 23 ans fa mu leen yóbbu am na sax ci tubaab yi ñuy bind di wax ni Muhammad ñoo xam ne gëmuñu sax ñoom waaye ci seeni analyse gis nañ ne Muhammad fi mu jëlee arab yi ak fa mu leen yóbbu ci diir bi 23 ans yi dox junni at waroon la junni at muy defar ak laa dal si ñu doog a waroon mën a àgg fa mu puus leen ci 23 ans ñu àgg kon itteem moo kaweel seeni itte ñoom Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa xam jikkooy waa réew muy dañoo taayal dañoo bëgg lu yoon moo tax ak tarbiyaam mu tëraloon ko ci dañuy liggéey ba liggéey bu tar ci biir dallu gi ci leen di jàngale zikar la ñuy zikar ak li ñuy jàng ci alxuraan ci biir dallu boobu ci leen koy jàng ndax bu ñu jekk-jekkoon leen kaay leen jël ci zikar yi alxuraan rek dañuy gën a yàggu si leen waaye liggéey la leen soo te liggéey ba ku ne xam na ni lam ci jubloon mooy dindi taayal gi ci ñoom ngir ñu mën a jàmm yàlla ndax fi mu toll nii nit ki ba ci woote yàlla wane mbir bi yàlla sax bala nga ko mën day fekk nga defarlu ba noppi day fekk nga am cawarte day fekk nga jàmbaare waaye am yaafus mënta jàll nga dara moo tax sëñ bi li mu doon réglé ci ay nitam mooy dindi ak yaafus ci ñoom xaal bu muy nekk rek mooy moo lay mën moo lay puus pour sa itte mën a kawe nit bu itteem kawee xaal bi muy dund rek ci lu muy wax ak yow benn baat xaal bi rek mën naa poussé it léegi moom la ibnu Ataillaahi di wax ni laa tasxab man laa yunhiduka xaaluhu wala yadulluka alallahi maqaalu mu ni ki nga xam ni ab xaalam du la puus ay waxam du la tegtal yàlla bul ànd ak ku mel noonu booy ànd da ngay ànd koo xam ni bu waxee mu tegtal la yàlla bu ne ñumam képp rek baax na dana la mën a yóbbu puus jëme ci yàlla loolu mooy borom itte ju kawe dëgg xaalam daf lay puus ay waxam it di la tegtal yàlla waaye nag nit ñi ci xam-xam ak jëf ndax xaal jëfe xam-xam moo koy may li sëriñ bi wax ne al ilmu wal amalu jawharaan li xayra yi daari ni lu baani muy xam ak jëf ñaari gànjar lañ yoo xam ne lépp loo bëgg a jënd ci yiwu àddina alaaxira mën la ko mën ko ci jënd muy xam ak jëf loolu mooy ki xam mooy ki nga xam ne bu la waxee wax ji tegtal la yàlla ab xaalam it jëfam mooy ki nga xamante ne day jëfe lam xam ba tax na xaal bi képp mën na laa tegtal yàlla ba tey mën na laa tegtal suñu bopp
noonu laa buuroo waaye Ibnu Xayyim day wax ni nit ñi ci xam ak jëf ñeenti xaaj la am na nit ñoo xam ni am nañu xam-xam waaye amuñ xaal yëg-yëg bi amuñ ko parce que jëfewuñ seen xam yëguñ yëg-yëgu jëfe xam-xam am ñoo xam ne am nañ xaal bi muy jàmbaare lool bëgg lu baax lool waaye xam moo leen di manqué ñii suñu borom boole na leen xam ak jëfe mooy ñu am xam ñu mën laa wax lu la teg ci yàlla seen xaal mën laa puus ci yàlla ñun yàlla am ñu ko yàlla boole am ñoo xam ne xam-xam bi am na waaye xaal bi amut te kooku ba tey la mu lay wax bu fekkee day wuute ak la muy jëf du la mën a jariñ dara day moo tax mun ni la bul ànd ak koo xamante ni ay waxam du la tegtal yàlla xaalam du la puus jëmi ci yàlla am koo xam ni am na xam-xam bi waaye amul xaal bi am koo xam ne xaal bi la am waaye amul xam-xam bi am ko ñàkk ñaar yëpp moom misaal ko ci aaya bi alxuraan bi wax ni yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawwijuhum zukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaau xaqiima yàlla mooy may am na ñoo xam ne leen di booleel góor ak jigéen am ñoo xam ne jigéen ñi kese leen di may am ñoo xam ne góor yi kese leen di may am ñoo xam ne leen di xañ doom rek définitif li ñu am li ci am benn xaalit noonu la mel am na ñu boole xam-xam ak yëg-yëg am ñu am xam-xam bi te amuñ yëg-yëg bi am ñu am yëg-yëg bi te amuñ xam-xam bi am ñoo xam ne amuñ ci dara loolu mu waral kon ki ci gën mooy ki boole ñaari melo yi mooy ki xam jëfe ko ba yëg ko te mooy bu waxee mu tegtal la yàlla bu jëfee it nga mën caa tegtaloo yàlla nga mën caa yëg yàlla waaye bu dee xam-xamu kese bu ànd ak yëg-yëg mbaa yëg-yëgu kese bu ànd ak xam-xam lu ci ne mankaale ci nit ki ndax bu dee xam-xamu kese bu ànd ak yëg-yëg bu ànd ak jëfe ko yëg ko mooy débat télévision yi ngeen di gis mbaa débat rajo yi rek danga gis ko wax ba yaay morom ji ñu daal ne kii jàmbar waaye bu ñu la nee jàmbar da jax dara du ci juddoo xam-xam boobu dara du ci juddoo ñaar lu weesu daal waa jàmbar waaye yëg-yëg bi nga xam ne nit ki day am xaal te amul xam-xam it mooy lu mel ni lu bari ci murid yi yëg-yëg bi ñu am ci bëgg lu baax waaye bu ñu demee ba dajee koo xam ne xelam lay jëfandikoo ba mu am xelam def ci liñ nekk bu ca bëggee xam lu leer duñ ko ci mën a wax dara lu leer te buñ ko waxul ñu bari ñuy sukkandiku ci xel ne boo leen waxul lu leer boo leen waxul lu leer doo leen mën a yóbbu ci li nga nekk moo tax murid yi bari nit ñoo xamante ni mën nañoo seen xaal mën naa puus nit ba mu bëgg a dugg si waaye li leen di gàllankoor mooy wax kooku lu leer lu mën a dégg lu ko jaral dugg mooy xaal bu ànd ak xam ba tey day manqué ci nit waaye saa bu xam bi ànd ak yëg-yëg rek ñaare mën naa def loo xam ne sax xaal bi mën naa jëf loo xam ne wax mun gën wàll am benn étudiante américaine bu jigéen bu dugg ci diine islam gëm ko te ñoom dañoo baaxoo ñoom itam bu ñu xasee bay dugg yëpp dañuy dugg duñu duggal dañuy xool gëm ko dugg bu ñu ko gëmul bàyyi moom bi mu ci duggee lim ci jot jàng ci li diine yi bëgg lépp mu koy jéem kéem kàttanam di muuru nuru daal jullit bu jigéen si ni mu ko bëgg waaye muy ñëw ci université bi jàng si am benn jàngalekat ci jàngalekat yi koo xam daal xale daf ko seene ci muuraay beeg noonu mel di wax lu bon ci diine ji mu nekk diine islam di ko xas waaye xale bi calme rek lu mën a wax rek bañ koo faale ba benn bis xale mu mujj bu fekkee moom point yi ci moom lay jaare moom point yi mu ko war a jox moom lu mu ko ci mën a xañ da koy xañ bu dee moom jàngalekat boobu xale bi dem ci direction bi di leen kii daal bañ na sama diine ba àgg ci point bi ma war a am sax moom bu fekkee moom moo ko jox daf ma ko xañ léegi ñu woo waa ji bu mu ñëw ñu woo xale bi woo jàngalekat yépp ñu teew ñu laaj xale bi mu ni daf bañ sama diine ba àgg na ci point bu war a jaar si loo xam ne ci man point bu ma jot daf ma ko xañ ñu laaj waa ji loolu foo ko teg waa ji bi mu tàmbalee wax la mu ëmb ci xolam feeñ mu wax lu bon ci diine ji wax ci la mu xam lépp daal ci ak mbañal xale bi di wax ni man bu ma duggagul ci diine ji nii laa meloon bi ma ci duggee lii la dolli ci man ni mu leen ko doon leerale mu mel dañ cee intéressé wu ñoom ñëpp léegi di ko déglu jàngalekat bi moom daal di mer gedd génn dem xale bi ba mu waxee ba daan génnee ay kayit yu mu bindoon jox leen ko wane ci li diine
fi ko diine fekkoon ak li mu def ci moom bi mu ci duggee ci nii islam léegi li tax mu dugg ci nii daal mu jox leen ko ñu dem jàngi ko bañ xëyee ñeenti professeur tuub nañ dugg ci nii islam ngir sababu xale boobu moo lay xamal ni kon nit ki bu amee yëg-yëg ci li muy wax pour mu jàll dana yomb wala sax mën naa jàll sax ci lu muy wax bu fekkee mi ngi koy dund kon ànd ak borom été ju kawe day jariñ nit ki waaye nag ànd ak ñu ñàkk été yi noonu lay wàññee nit ki nag noonu lay lore nit ki mi ngi mel ni ànd ak ku baax lam la mën a dolli ci ak mbaax ànd ak ku bon lam la mën a dolli ci ab safaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa misaaloon ni àndandoo bu baax ak àndandoo bu bon ni mu ko mën a misaal mi ngi mel ni kuy jaay gët ak kuy wol ab taal kuy ëpp taal mu ni àndandoo bu baax bi mi ngi mel ni kuy jaay gët kiy jaay gët gi boo ko jegee benn mu may la mbaa nga jënd bu la mayu jëndoo it mënu laa xañ xet bi neex ngay jógee foofu di ñëw xet bi neex ngay jógee ci moom di ñëw mënu la ko xañ daan waaye kii hôpital bi boo ko jegee benn aw ferñeent dana jóg lakk la mbaa mu lakk sa yére boo muccee ci ferñeent boobu di la lakk mbaa mu lakk sa yére tàngoor doo ci mën a mucc tàngoor yooyu sëlër bi ñëw doo ci mën a mucc kon noonu la jataayoo ku baax demee ak jataayoo ak ab ku bon te jëmmi jaww rek dafay jeexital moo tax daanaka yarkat yépp yàlla rek mooy jubbanti doomu aadama ak njub ni yàlla mooy xar doomu aadama dugal ko ci yarkat bi xam nga lu man defar environnement ba mu baax defaral la jaww ji ba nga xamante ni doo mën a bon loolu la yarkat bi man waaye jëmmi ak mbaax yàlla moo koy fab di ko tàbbal ci xol nit moo tax jaww rek jaww ju baax fexe ba créer benn environnement bu baax lu am solo la ci nit ki ngir mën a dund bu baax waaye bu dul loolu jaww ji day jeexital ci nit ki ndax am na benn waay boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy nett ci xadis bu wér dafa rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent laaj ni ku ëpp xam-xam ci kaw suuf laa bëgg a xam ñu tegtal ko benn jaamukatu yàlla fekk nag xam-xam ak jaamu yàlla bokkuñu te jaamukatu yàlla mën na julli junni raaka ci guddi gi waaye fekk nag mënu laa jox dalil bu leer ci li muy bëgg wax kee di gëstu dafa gëstu ba xam kan moo fi ëpp xam-xam ñu xam benn jaamukatu yàlla ñu tegtal ko mu ñëw jaamukatu yàlla boobee ni ko damaa rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent ndax bu ma tuubee yàlla dina ma jégal mu ñu ko jégal xalaatu ko mu mere ko ray ko mottalee ko téeméer boo ko mottalee téeméer bi ginnaaw mu laajaat ni kan moo fi ëpp xam-xam laa bëgg a xam ñu tegtal ko benn borom xam-xam bu wér mu dem ni ko damaa rey téeméeri bakkan ndax su ma jégalu yàlla dina ma jégal mu ne ko waaw kuy dox si diggante njégalu yàlla dara doxul diggante nit ki ak njégalu yàlla boo jégaloo yàlla jégal la ne ko waaye nag suuf si ngay dund day ñu dafa baaxul suuf saa nit ñi ci bopp ñu baaxul da nga fay tuxoo dem dëkk sàngam ñu baax nga fa ngay dund ànd ak ñoom ci loolu léegi yàlla dana la jégal boo ko defee mu jóg jëm ci dëkk bee ba mu demee ba xaajal faatu bi mu faatoo malaaka yërmande yi ak malaaka yi mbugal yëpp jëkkante ko malaaka yërmande yi ni kii dafa waaj ba jekk ak xel ak xol bu sell jëm si ci yàlla kon dañ ko war a yërëm malaaka yi mbugal yi ni kii mës dafa yàlla benn tomb bu baax kon dañ ko war a mbugal yonent bi nee na biñ ci xëccoo yàlla yebal malaayika mu yor jëmmi nit mu ñëw ni lu mu doon malaaka yi yërmande yi ni kii dafa jóg ak xolam bu set wecc jëm si ci yàlla ngir tuub si kon normalement dañ ko war a déggal malaaka yi mbugal yi ni kii mës defal yàlla dara lu baax kon dañ ko war a mbugal mun leen da ngeen di xiyaas da ngeen di natt suuf sam jëm ak fa mu jógee fu mu gën a jege da ngeen boole ko foofu bañ nattee fa mu jógee ak fa mu jëm mu gën a jegee fa mu jëm ci benn sebre képp ñu boole ko ci yërmande jooju nga xam ne loolu li ma jublu jàngale mooy jaww ju baax ak ju bon nit di ko tànn lu am solo ndax day jeexit naka noonu jaww ji nga xam ne mbooloo ma fa nekk ba doon itte la ñuy kawe di xëy waxtu di gontu waxtu jamono bu nu ñuy kër kër yi boo fa dundee doon ab yaafus sax dir bu gàtt yaafus boobu dina wàññi ko ndax da ngay yedd sa bopp waaye nit lu mu jàmbaare bu nekkee ci biir yaafus bu teelee xëy ñuy nelaw moom mën naa am xëye moomee du jàll ndax dal na ma benn bi su ma xëyee ci daara ji
di tukki jëm booru Louga booru 6 heures ma ñëw fekk ba ni ñuy nelaw ma mere leen loolu yee leen ni leen jug leen seen taxaw jàpp daal ñoom ñoo tàddee adduna bi rek ñoom sama waa kër waaye ma dem bi Daaru Muxti bëgg a jënd essence far borom essence fekk muy nelaw ma ne ñii de kon nelaw yi daa yaatu te fekk ne yow loo teel la jóg bu fekkee ñi ngay àndal doxuñ doo mën a jàll mënu ñàkk jënd essence kii jaay essence mi ngi nelaw nooy la doo taxaw tardé nan léegi ñu tardé moo tax jaww ji fokk ñu defal ko ba ñëpp ànd dox lu ko mooy ña bëgg a dox sax duñu mën a dox dañ leen di gàllankoor moo tax yonente yi dañu daan jëkk xënte woo mooy wut environnement bu baax ak mbooloo moo xam ne dañ leen di encadré ànd bokk itte di dox Sëriñ Tuubaa bi ñëwee loolu la jëkk lijjanti muy mbooloo mu am pas-pas mu ànd ak moom di liggéey ñu doog a mën a dox waaye kenn képp sax bëggoon dox te mbooloo mi kenn doxu ci jàll bi mën a nekk loolu dàmmate xam ba tey Sëriñ Tuubaa day wax ni laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nuuran bi duja fasa yan dem kon béréb bu mu mën a doon ak loo fa mën a amee ci mbirum àdduna bu la wóoreen sa dén dafa yàqu lëgën mooy nga tuxoo béréb bu mu mën a doon ak loo fa mën a amee ci wàllu àdduna bu la wóoreen da nga fay ñàkki dine bàyyi ko fa te dem ndax laa tashtari dunya bi uxra bul fa àdduna mukk di ko jëndee la ndax ku ko def kat dafa mel ni dafa jël ak leer jaay ko ñu jox ko lëndam mu dem te ku ko def danga ko denc waaye nag ki ñuy wax ni bu nekkee ci jaww ju amul itte na tax mooy fekk ni ëpp leen itte te am na ci nit ñi ñoo xam ne mën nañoo fekk jaww jëpp ñu ëpp ko itte ba seen itte mën a pousse jaww ji loolu dafa am ci nit ñi sëñ Bay Jaxate ne na murit bu dëggal dafay dog lëf ndelef du ko dog day cor la fi daal di waa koy wéy ndelef du ko cor ku ne xam ne ne Sëñ Saliou jamono bi mu woote xel kom ñu koy gor nit ñi ñëpp jàppoon nañ ne murit yi moom laaj leen xaalis mu jox ko lañ mën waaye ay goro yi xamute te bi mu amee itte mujj na itte murit yëpp mel ni gor lañ jàngal mel ni li leen toxoon ci gor kon kenn nit ko am itte mën naa puus mbooloo ba ñu am itte waaye nag ki àggul foofu nag jaww jee koy ëpp doole bu ko jaww ji nar a ëpp doole na fi jógee dem ci ñoo xamante ne dana mën a ànd ak ñoom def lu muy def kon tomb ñetteel bi mooy loolu yi ma doon wax noonu mooy lii sabab itte ju kawe mu des benn tomb muy dinaa jox ay échantillon ci borom itte yu kawe yi fi jaar ñi nga xam ne ay itte yu kawe kawe lañ am ka ci jëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax diirub ñaar fukki at ak ñett ci la taxawal lim taxawal te bu ñëwee fekkoon jaziratul arab di jaamu xiram mu fekk leen ñuy bañante di xiroo ko ngaayoo di rayante mu diirub 23 ans yi dem na ba xiram kenn jaamatu ko ci kaw suuf ci jaziratul arab boobu dem na ba ña doon xiroo ko ngaayoo bëggante ba raw sax ñu bokk ndey ak baay loolu lépp daf ko liggéey ba ñu dund ko ba teg ci bët kon itte ju kawe moom ci moom la moom yonent bi sax diirub 23 ans yooyu lim ci xare yoo xamante ne da caa ànd moom jëm boppam mat na ñaar fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne da caa ànd ñu di ko tuddee ay xasawaat ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay saraya mooy yi nga xam daf ko fas drapeau bi yable te dimut mat na ñeent fukk ak juróom-ñett ak juróom-ñaar xare yi mu dem ànd ci moom jëm boppam mat ñaar fukk ak juróom-ñaar lépp kon mës na ko bu dégg bëccëg suba ngoon mi ngi ci ay activité yu tëppale léegi jullit bi la mu war a jëkk jàng ci yonent bi sax mooy activité boobu Sëriñ Tuubaa yi damay wax ni njàmbaareem bu ëpp moo nu andil ak yaafus noonu waaye murid bi li mu war a jëkk jàng ci Sëriñ Tuubaa mooy activité bu tëppale Sëriñ Abdou Lahad wax na fii nii Sëriñ Tuubaa bu ñu xamee nelaw yi guddi gannaawam la waaye dir bi fi nekk waxtu wu ne rek ay ndaw ma ngi ñëw di joxe ay ordre di joxe ndigal def leen nang ñuy samp ay mbaar di samp di defar jamono bu ne rek mi ngi ci activité boobu képp rek laa wax ne murid bi bu jëloon loolu jàppee ko Sëriñ Tuubaa rek di roy ci loolu rek dana mën a jàllale adduna ko mën a mu jàlle ba mooy adduna bi mën a ko jàll saxaaba yi doon yonente bi ci itte ju kawe jooju tàmbalee ko ci Abu Bakar bi mu ñëwee ñu bari ci arab yi murtad mu jéngu ni day xeex ak ñoom Omar ne ko nan ngay xeex ak ñoom te yonente bi ne umirtu an uxaatila annaasa xatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salaa fa ida faalu dalika asamu minni dimaahum
wa amwaalahum illa bi haqqil islam mu ne ko nooy xeex ak ñoom yonente bi nee na liñ ma digal mooy ma xeex ak ñoom ba ñuy seere yàlla rekee buur nangoo julli bu ñu ko defee daal seeni deret ak seeni alal mucc na ci man ndare àqi islam Abubakar ni ko azaka àqi islam benn buum bu ñu daa def yonente bi daal bu ñu ma ko tere dinaa xeex ñoom buum bu ñu daa def yonente bi képp bu ñu ma ko lànkee dinaa xeex ñoom bañ del siwaat ci noonu la xaree ñoom bañ del siwaat muy xoro bu rëdd boobu Omar ab yamukaay la ci itte ju kawe ginnaaw bu mu ñëwee ci diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam futuhaat yu bare bare jamono lañu fatu Osmaan Ali ñun ñëpp ci itte ju kawe bi ñu leen yonente bi sans yar al aimatu arbaa te mooy imam Malik Abu Hanifa Shafi Ahmad Hanbal ay imam Ahmad ñooñu ku xam diini islam dina leen xamaale te pourtant fekkuñ fi yonente bi waaye itte ju kawe moo leen may ku xam diini rek xam nga al aimatu arbaa kon itte ju kawe mooy may nit mu dund ci jamono joo xam ne fekki woo sëriñi tasawuf yi Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ku ne dégg na ko ci diini islam ku xam diini islam na ko xamal Abul Hasan Ash-Shadhili Cheikh Ahmad Tidiane sëriñ Tuubaa ci itte ju kawe bu dee itte ju kawe sëriñ bi ab yamukaay la ci ndax nii sëriñ Abdul Ahad nett leen ni du jàkka ji ci Daaru Xudoos fii la sëriñ Tuubaa nekkoon di fi def li'tikaaf yonente bi feeñu ko fi ànd ak ahlu Badar laaj ko lu mu bëgg mu ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg bokk yonente bi ni ko ñi ma àndal la ci daan boole nit wees na ndax tuur deret moo ci daan boole nit te tuur deret bi moom weesu na la ci mën a boolewaat nag ab nattu lay doon boo xam ni bari na ku dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu li nga bëgg te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu ko mënta dékku yi dina fa dox yàqule ba faaw te yow day sama waaye bopp nga jox bëggal ma loolu mu ni sëriñ bi ñetti weer moo leen fee doon xutba sama bés ni ki tey mën nañ laa debal mën nañ la ko debal nga doon xutba sama bés ni ki tey sëñ bi ni ko loolu baax na lool waaye nag sama gis jël na la ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk tey sama guru laa xamul lu mu àttan waaye lépp lu sama guru àttan sama jëm àttan na ko roogi lu mu àttan nag jëm jàpp mu siñanteeg moom contrat ci noonu nee na ñu ne kon da ngay génn dëkk bi ndax dëkk bi kat aar yu kaaraange joo xam ni lu la naqari mun la fa fekk te lii nga bëgg ci ay naqar ak tis lay jaar bis bu mu génnee dëkk bi dem juróom-ñaari at yu tefal ba jege juróom-ñett yoo xam ne bis bu set dañu ko teg ci ay naqar ak i tiis lu ko fàttaloo naqaru démb ak tiis démb ba ma juróom-ñaari at ak nag ba contrat bi mate nag la mu bëggoon sëñ bi laa wax ni bu ñuy wax seere ni ñu ñaari seere ak ñetti seere nit a tax ñuy wax waaye bu dee yàlla wa kafaa billaahi shahiidan te sëriñ bi nee na shahida lillaahu bi anni waahidu min ahli badrin yàlla seere na ni kenn laa ci ahli badr ma ni itte ju kawe dëgg la ngay bëgg ñàkk itte dañuy jàpp ne dafa jom waaye nag nga bëgg ko ba noppi nag jox ko gëdd jox ko lam laaj ngir mu tax kon sëriñ bi ab yemukaay la ci itte ju kawe te itte ju kawe jooju ci la doon yar magi murid yi ci la yar ak njabootam gépp ba tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci am caatam di Cheikh Mouhamadou Moustapha ku ne xam na itte ji Sëñ Murtala nekkoon kenn nettali te kenn ku nit ñoom noonu la mel ku nit ñoom fa mu féete damay wax ni nit ñi dañuy wax naan doomu Sëñ Tuubaa xam nga ñun ñi ngi jamonte Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdul Xaadir ak Sëriñ Saliou ak Sëriñ Sohaybu ak Sëñ Murtala kenn bokk ci sa morom te ku nit ñoom dangaa mel ni ab yonente ci wet ga nga nekk fis ci fànn loolu mooy dañoo am itte ba lañ doon doxal fis ba kenn nattaliwu waaye fi mu toll doomu aadama ci boppam la yàlla bindee kenn bokk ci sa morom fi mu toll ku waxoon ba fisit noonu la nit ñi woote fi mu toll noonu doomu Sëñ Tuubaa yi fis ci fànn kenn ku ne woote sa morom te ku ne la nga nekk nga mat ca sëkk nit par nit ku ne noonu la nit ku ne am na loo xamante ne war na ko mën a jouer muy rôle bu leer nañ boo fesoon rek noonu la woote gi fes fi toll waaye nag ñoom dañoo fes dañoo mat lañuy def dañu ko def ba mat te nit ñi jaxasoo ci seen biir ba kenn xamewut kenn waaye nit bokkut kenn nit bokkut sa morom noonu mu fese ci ñoom rek noonu la mel ci ñëpp waaw kenn ci ñoom bokk ci sama ku nga xam ne Sëñ Saliou mat na sëkk bokkut ci suñu programme
suñu soxna mën na sëkk bokk ci suñu la programme suñu la mat sëkk bokk ci suñu xaalis programme suñu xaalis bokk ci suñu la noonu la ñoom ñëpp demee ba mu leer na ñoom waaye man ne loolu nekk ci ñoom nag dañoo fes waaye nit ñëpp ci loolu moo nekk nit par nit ku ne rek am na lu nekk ci loo xam ne bokkul nekk ci morom te boo ko exploité ba mu fes day amal njëriñ adduna bi lool moo tax itte ju kawe baax pour li nga man wet gi nga mane nga exploité ko ba mën a amal nit ñi njëriñ te la nga jub lépp nag mooy ngërëmul yàlla waxoon naa ko léegi ma ne suñu salu dem ba am 90 ans di jënd 220 tracteurs loolu am njàngale la jublu waaye ku ne xam ne ne àdduna tax koo yóbbu itte ju kawe la daraan soññi donge yi moom suñu salu ci ni leen na ngeen góorgóorlu bu baax ndax di leen wax ne man kat ba ma nekkee Thiès daanaa julli fajar ba noppi toog ci buntu kër bi yor sama ko di wér nit ñi di ma romb ñii di daw ñii di waaxu am na ñoo xam ne sax amuñ jotu toog ndekki dañuy fab mburu mi laxas ko di waaxu itam mun nag ñooñu àdduna képp la ñuy wut kon yéen ñi di wut àdduna ak àllaaxira war ngeen góorgóorlu waaw te murid bi taxawal tey ak ëllëg moo ko tax a jóg kon jamono bu ne rek lu mu def war na ko xeeb may wax ni itte ju kawe jooju mburu mi ñuy xar di ci def ndaw li ñu tudd ko sandwich turu ab tubaab bu amoon itte ci dara ba mujj amul jotu toog di lekk nii ñuy xar mburu lu ko def ndaw ñu far di ko wooyee turu far naan sandwich pour am itte ci la nekk kon li ñuy jàngee ci Sëriñ Saliou mu dem ba am juróom-ñeent fukki at ak nangam ba noppi di wut ñaar téeméer tracteurs ngir bay lañ cay jànge mooy itteem ju kawe waaye it danañ ci jàng it ni ku dégg diine la dafa dégg diine tënk ko rek fi ni wérd la mbaa julli la mbaa woor la mbaa jàng alxuraan la waaye liggéey bii ci jàmm yàlla gi la bokk ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bu bis penc ci taxawoon nga yor njëmbat loo war a jëmbat te mu wóor bis penc gi taxaw demal nga jëmbat ko aw yiw képp la ci fekk waxul sax ni ngay waaj a dee ndax booy waaj a dee sax jëmbat ko nit ñaa ngi koy jariñ waaye bis penc la wax bu bis penc bu doon bëgg a taxaw képp nga yor njëmbat loo war a jëmbat na nga ko jëmbat balaa bis penc taxaw boo ko mënee kon foofu la sëñ bi nekkoon sëñ Saliou foofu la déggee la wax yow dégg na foofu la toog ci ni li nga daan liggéey bul ci tàyyee ndax liggéey yow pour sa bopp waaye da ngay liggéey pour nit ñi mën ko jariñoo yow nga di ci faatu ngërëmu yàlla ci njëriñ loolu kon bu ñu xoolee adduna ba mu jeex taarixu adduna ba mu jeex ñi fi mas a réalisé ñëpp ñooy borom itte yu kawe ñu fi taxawal lu leer borom benn waykat dafa wax ne ala qadri ahlil azmi tati l azaimu wa tati ala qadri l kirami makarim mu ni ñi amul dogu niñ toll rek noonu la mbir yu dogu yi di wàcc ci kaw suuf maanaam li war a taxaw ci kaw suuf ni borom dogu yu toll noonu la li war a taxaw di taxaw bu baax nag mu ne wa tasxulu fi ayni sixa fi ayni kibaari kibaaruha ñi nga xam ne ñu rëy lañ yi rëy yëpp day tuuti ci ñoom waaye ñi tuuti nag yu tuuti yi sax day rëy ci ñoom mu ne nit bu rëyee lu dara rëy day tuuti ci moom waaye nit bu tuutee lu dara tuut day rëy ci moom ki am itte dëgg it la kuy gën a ñor mu ni ko sàmm mooy fi mu toll jamono bi mu toll nii ndax ma mada faat wala mu amalu xayb wala ka saatu lati anta fiha sëñ Fall daana wax ni yàlla tey jii la teg tey fii nga toll rek ndax démb wéy na suba ak séwul tey jii rek adduna lépp tey kon loolu mooy itte yu kawe dëgg fi nga toll ngay fexe ba di ko lijjanti ba mu féete ba bis bu set rek ñoo ko jox ndax fi mu toll nii bu la tey rawee raw na la démb moom raw na la noppi bu la tey rawee da cee ñambaasu waaye suba moom suba la dara mënta yóbbu dara yóbbaale dara borom itte yu kaw yi dañuy dund ni yonent bi daan digle yonent bi daan wax ni juróom a ngi nii juróomi occasion na ngeen gaaw jël ko jëkk juróom di ñëw ndax juróom yi bu jàllee juróom a ci topp da ngeen fa gaaw nag exploité juróom yi balaa juróom yee ñëw mu yaa ngi dund
gaawal exploité dund gi parce que dee ñëw dee kon bi ngay dund jàppal ne dund lu wëlëre la nga fexe ba exploité ko ba mu amal la njëriñ amal adduna bi njëriñ moo gën ndax dee mi ñëw booy tëddi nelaw ak booy kër kër lépp ci am dee ñëw kon nga kër yi man fee taxawal dara loo xamante nit ñi dinañ ko jëriñoo nga am ci ngërëmul yàlla moo gën nga tëddee ba nelaw moo tax mu ni xayaataka xabla mawtik wa sixaataka xabla saqamik boo wéree dee ngi ci kanam di ñëw da ngay gaaw diir bi nga wéree rek gaawal ndax day rëcc ab occasion la boo xam ne fexeel bu mu la rëcc naka noonu nit ki am na ay jamono mu féex am jot ñàkk jot day ñëw boo amee jot rek gaawal nga gaaw def ci lu leer balaa ñàkk jot ñëw ndax ñàkk jot day ñëw ci kanam ak ndaw dañ ci ay tolluwaay ak mag day ñëw boo tollee ci ndaw gi gaawal nga jël occasion boobu gaaw jëf ci loo man ndax màgg ngi ñëw seetloo Sëriñ Saliou daan def bu masaan di bëgg a jóg nga bëgg ko jàppale sax mun de ëpp naa def ndax ak télé kenn du ko gàttanu bu ñëw day sëkk télé kenn du ko gàttanu bu ñëw day sëkk bu bëggee jóg nga bëgg ko jàppale képp mun de day ëpp naa def ak télé kenn du ko gàttanu ndax saa bu ñëwee day sëkk loolu mooy dee ak dégg nit ki mi ngi ci ak ndaw ak mag day ñëw ak lu la wax kon na gaaw exploité ndaw googu la ci des nag mooy boo woomalee nga gaaw occasion ci def ci lu baax ndax ak ñàkk ngi ñëw ñàkk gi moom benn mu dab la mbaa nga dab ndax benn ñàkk gi ñëw mbaa nga dee bàyyi ko alal ji ak ñàkk yi teg ko ci te lu mu ci doon rek kon li nga am da koy ñàkk kon nag gaaw góorgóorlu def ci lu baax sëriñ bi nag sëriñ Tuubaa nag lim gën di digal ab taalibe mooy ñàkk yàkkamti bul yàkkamti da ngay def li nga mën lépp jafe def bul yàkkamti benn résultat wala takun lil fathi da stijaali li annahu l maxiidu lir rijaali mu ne ak fathu ci nituk yàlla moo mbërëg ñooy te mbërëg jigéen du am mbërëg ku nga xam ne bu gisee ragal dootu julli du woorati te lu bari ci activité yi dafay arrêté activité yi diine mun nag ak fathu ci nituk yàlla moo ko ragal boobu ñaan fi mu toll day arrêté si activité moo tax jërul yàkkamti ñaan moo tax itte ju kawe dafa laaj nga fonk waxtu bañ a nekk di neenal waxtu sëñ soin bu radiyallahu anhu dañu daan yar ci bañ a toog loxoy kese day bëgg nga yor doolu xas day jàng yoral jukki bi alxuraan mbaa ngay for xobi waaye toog rek ni ci yàlla sax dafa bañ toog ni rojj noonu rek dafa bañ day bëgg nga yëngu foo toog yëngutu ci dara loolu mooy yàlla sant ma ni waxtu ni ko borom xam-xam yu fonke am na ci borom xam-xam yu jëkkee ñoo xam ne fonk waxtu di liir nii di liir soxna si ñëw ni ko reer bi mu ne ko xaar tuuti ma àgg di liir soxna si benn bu gëmmentu daa ñëw toog ci wetam jël kuddu gi di ko leel reer bi ba mu reer bi nag mu jël ndox mi jox ko mu galandiku te yëgu ko ba mu demee bu fajal la mu indi ma reer bi mu ne ko reer bi itti ju kawe moo tax am na ci ñoo xam ni ci nit ñu baax ñu jëkk ñi daal ñu wàccee alxuraan ñeenti yoon ci bis bi daañu am ñeenti kamil ci bis bi jàng yoon war ñu toog leen ñeenti yoon am ci ñoo xam ni dañu ko wàccee ñetti yoon ci guddi gi ak bëccëg bi am na ñu dem ba juróom-ñetti yoon sax juróom-ñetti yoon kooku lañ xam ci kii ëpp lu mu wàcce ci kamil ci li ñu xam ci histoire moo juróom-ñetti yoon yooyu juróom-ñetti yoon ci bis kon itte ju kawe dafa dàqonte ak topp bakkan sëriñ bi dafa wax ne al akla xallil wal manaama yaa murit yow murit bi na nga néewal sa lekk néewal say nelaw néewal say lekk néewal say nelaw wala tuxaaliti alladi laysa fi te bul jaxasoo ku la amul lu njëriñ day bëgg nit ki néewal ak lekkam néewal ay nelawam néewal ab jaxasoom bu amul njëriñ jaxasoo bi na doon lay am njëriñ boo ko mën ko bàyyi bu mënta am njëriñ nga génn kon loolu ñu daaneele wax ni xam boroom itte yu kaw yi dana tax nit a am itte waaye nag
des ginnaaw gii ñuy wax africain yi dañoo des ginnaaw te ci lépp lañ des ginnaaw nag ba ci diine jàmm yi dañuy jàngal bu tey àdduna day mel nañ ko solul safar day mel dañoo bëggul àdduna bëgguñu àllaaxira kon ñàkk itte lu ñu dal mën ko teg itte dañoo war góorgóorlu fa bu waat te Sëriñ Tuubaa itte rek la doon jàngale ci ay waxam ay jëfam histoire bépp bu masaan ñëw sax day toog yi ku yàkkam day capp na ñu nuyoo di gàttam na amu jot sëriñ Bachir wax ne li ñu xam ci nelawi sëriñ bi de mooy ginnaaw gee mën naa sonn di nettali xisse yi géej gi mel noonu léeg-léeg mu ne gay yi nii loolu lañ xam ci ay nelaw waaye diir bu gàtt doo ko def balaa guddi gee xaaj mu juwaat di dox fu ne dina fa taxaw di tari alxuraan di xool bindkat yi di soññi ñee mbaar muñ sampande mu nañ ko sànni nañ def fii nañ def nangam bu bët seetee activité bi tëppaloo nee na it gone yi nga xam ne sëriñ bi leen daan jël di leen bëkk néeguloo ci biir kees gi ku ca am ñaari weer ci biir kees gi boo gis doo ko yërëm ndax lekk ak naan ak nelaw ak noppal lu ci def dara boo gis yërëm lay jeex tàkk biir activité bu tëppaloo kon martaba bu kawe ci àdduna ak alaaxira moom ñetti mbir koy maye pas-pas bu dëggu itte ju kawe ak farlu te femme borom xam yoo xam ñoom la ñuy jàngale mooy wàllu économie rek la ñuy jàngale waaye dañoo wax ni économie wàllu économie mook noy yi ñëwee wóoruta am fu muy taxaw mbaa muy noppalu mbaa muy yem fenn bis bu set del góorgóorlu te ñoom àdduna képp la ñuy jàngale waaye loolu lañ ci jàngale dañ naan léegi àllu Afrique bii gaynde fi nekk aku kéwél gaynde gi bu mënta daw lool du dund kéwél bi bu mënta daw lool du mucc kon yow foo toll rek xel wi moom ci ñëpp lañ ko soxla xel wi dañ ko soxla ci ki jàll ak ki jàllut ki jàllut day daw pour mucc kee jàll day daw pour dund bu daw dund du mën a dund kon ma daane la ci xissa boo xam ni sëriñ Cheikh Amadou du nekk li sëriñ Cheikh Amadou mu ne sëriñ Abdou Lahad ak ku nekk li sëriñ Abdou Lahad ko wax ne ko sëriñ am sët di ko wax ne ko ndax seeti nga sa baay Cerno mu ne ko déedéet mu ne ko demal nga seeti ko ba mu ko siyaare jee ba mu daal ni ko da nga xam ne mën naa laa jox am sax mën naa la jox nangam mën naa la jox nangam waaye loolu lépp du ma la jox la ma la jox daal mooy benn baat boo xam ni foo sa lu sa baay am moo ko may baat boobu mooy jom daal lu sa baay am moo ko may jox naa la ko sëriñ Cheikh nee na sëriñ Abdou Lahad ni ko yéen jox naa la ko may itam jox naa leen ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ñaan sëñ bu baax moo gën a yàgg lool ci suñu kanam suñu borom may ko wér guddal aw fanam lépp lu muy yéene ci taxawal liggéey Serigne Touba yi muy liggéey fii ci Dakar gi suñu borom may ko ci li kaw njort ci barke Seex Xaadim ñu ngi koy ñaan di sant mbooloo bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom mu def na ak dégg ak tur ak jërëjëf jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nuyu mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Fall moom Serigne Souhaïbou di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak li nga xam ne moom la liggéeyal maanaam fii ci dëkk bi mu amee ko mu kawe njortam te daje jeeg bëgg-bëggam tey ñaanal Serigne Bachir mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi suñu borom yàggal ko fi lool ndax ab liggéeyam yaatu na lool maanaam foo dem ci àdduna bi rek ma nga fa di yaatal mbirum sëriñ bi ak lislaam di ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal gën koo dëgëral ba mu mottali li nga xam ne moom lay liggéey lislaam bi yëpp. gannaaw loolu am ay laaj yoo xam ne rek xam naa dañ koo génne woon bëggoon ñu am ci ay leeral tuuti rek xam naa dafa nekk ñett laaj yoo xam ne xam naa moom mooy bi nga xamee ne sëñ bi mi ngi ci Mbàkke Kajoor bi ko nekkoon ci daara ji di jàngale ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ko loolu yi mu leer ci waxtaan wi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat maanaam ñi nga xam ne ñoo ko daal di topp ca saasa ak topp ko ci yitte ju kawe ñooña lan mooy seen mbir ak njëkk sëñ bi di ñëw li nga xam ne moo fi amoon te moom mooy lim fi fekk mooy doomi soxna yi fi nekkoon daanañ jàng alxuraan daan jàng xam-xam waaye mel na ne bi sëñ bi ñëwee
am na yeesal bu mu wax ne moom la ñëw ngir def ko mooy li muy wax ci lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu ak bi nga xamee ne mi ngi jàngale ba def woote boobu noonu moom mooy ne koo xam ne jàng kese moo la fi indi woon amatuma jotu di jàngale kese ndax dafa mel ne am na lu taxoon mu ko doon def ñi nga xamee ne bi sëñ bi waxee loolu ñoom li nekkoon seen gis-gis ak fañ tolloon ci jamono jooju moom mooy ñun daal jàng moo ñu fi indi woon ab bind gu tooy daal fu ñu ko mënta amee bu ñu fa tisbaar fekkee takkusaan bi ñu fekk nga xam ne ñoom dañoo dem maanaam ñetti étape yooyu lu ci nekk lan mooy seen mbir ak nu mu demee moom lañ waxoon ne waaw mooy première laaj bi maanaam ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a topp sëñ bi ci Mbàkke Kajoor ba mu wootee waaw jërëjëf sëñ bi dafa wax ne ku fi njàngum kese indiwoon demal wuti foo jàng koo xam ne bëgg nga li ma bëgg na dox ci suñu doxin wii sëñ bi dama doon lijjanti dëgg-dëgg mooy xam-xam bu ñu dul jëfe ndax ba mu leen woo ci la mu leen woo ba ñu daal suuboo ñoom ci lañu doon jàng bi di ko jëfe bu jàngalee leen façon jàng wax ne boobu te njàng toogee di teel jàng day façon ndax njàng moo xam dañuy tëral rek nga dem si la mën naa am sax mu doon loo xam ne nga koy kukkalewoo baa nga dem di ko wuti ci àdduna baa nga dem di ko ndamoo ci kaw nit ñi baa naa dem daa bokkut ak julli ñun la nii la di la ko jàngal ci ay texte ñu wan la jëf yi ñu koy jëf ànd ak yow mooy li ma wax ne yoon ma du yoon dem leen siisal daan wax du yoon dem leen nañu waaye yoon ñëw leen mu dem muy lam leen daan jàngal ci ay wax day jiif di ko jëf ñu sox li nga xam jëf am booy fekk léegi bàyyi ñu njàngale waaye système njàngale la sax waaye muy njàngale wóor la nga gis loolu la suñu mbay di wax ne xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu tëpp leen xam àll boo bañ a bay xam nga cee ci xam àll boo bañ a bay xam wàcc ci na ko dëgg dafa wax ne léegi dellu ca soo sas bay nag lépp ni day leeral njàngale suñu ci woote bu mu woote ne bu ñu am kese ni loolu demal seet koo jàng koo xam ne boobu ne li mu bëgg doxal suma doxe leeral bi ci la dugal ci li ma wax ne ci la dugal ci leeral boobu muy xam-xam dafa wax ne jàngal ca soo sas bay nag bu liggéey waru toole waru tooba liggéey yàq bay toolam bi mooy bàyyi mooy faaw sax ci ndigal mu teg njëriñ faaw ay dig fay sax kooku dina jëf fekk ndax lañ lay digal teg dañ lay tere bàyyi dañ lay tere boo ko bàyyi danga mucc dañ lay digal boo ko defee da nga am xew daa ci tegal ne xam-xam bu dee fii jëfee sox bu tëpp leer sox bu tëpp xam àll boo bañ a bay xam nga ci xam àll bi te bayoo moom nga xam ne jëfe boobu ñëw kon sëñ bi lam doon woote mooy xam-xam bu ñu jëfe waaye wutul sax waaye ñaar bay mu soppi système mu njàngale bi ndax daa am ji ko tomb ci suuf te jàngale dafa laaj li ñuy wax pédagogie mooy nu mu gën a mën a dugg ci bopp nit ñi rek mu bàyyi neete bi tombal ni la diine ñetti yéeg waajib la ak mandoo ak lu baax xam ngeen lan mooy seen waajib yéen dina am mun leen wàcc la yi te dem ci tere ndax ak tere nga ca kanam boo xam ne ku ca àgg da nga tëdd doo bëgg tëdd da nga tëdd yi doo bëgg loolu tëdd xam ngeen lan mooy seen mandoo ñu mun leen wàññi ne ndam yi ba ñu dem leen suuti wàññi ne ndam yi ba ñu ne dem leen suuti xam ngeen lan mooy seen baax ñu leen dara jëf ci mooy yàlla nii ko xam ci moom dara da muy tere dara adduna nii ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara lu gis àllaaxira ne ko xam ci moom dara doo ci def dara ba naw dara dafa doy dafa sopp ci sam njàng waaye mosu ñaar njàng boobu ñaar yi man ñaar mooy ñi nga xam ne bi sëñ bi woote ñoom dañoo dem waaw ñooñu la ci bëgg rek waaw lan mooy seen mbir ñi nga xam ne bi sëñ bi wootee lan moo taxoon ñu dem nuñ ko gisee woon. waaw xam nga ñoom dañ ko gis rek ba mu ne léegi koo xam ne li ma bëgg nga bëgg ànd la na te li mu woote xamaguñ ko leerut moom moo tax jàpp nga xañ na rek maanaam dafa am lu ko feeñu loo xamante ne xëy boobu tamit dafa taxaw a jóg moo tax ñu weddi ko dem waaye nag léegi ña toog moom
ca la wane résultat boo xamante ne ku toogal ku ne rek ka toogutoon dana xam ni lii moo doon dëgg dafa mel ni dafa wane résultat ci ñu toogal bañ a toogutoon duñ nattal ni lee moo doon dëgg waaw waaye ñoom seen gis-gis lañ taxaw rek ak dafa am ay laaj maanaam ana ban sëriñ lañ war a topp jamono yi ndax jamono bii ñu ne xam da ngay gis koo xam ne dafay gisee mbooloo ñu toog ci mbooloo toog ci ginnaaw te la ñuy woote ak sëriñ boobu tuddee woo nangu ko yeneen bi nangu ko ak yu bari bari yoo xam ne man ñu laaj ana kan la war a topp si waaw dëgg la ki ñu war a topp sëriñ bi ci bopp moo ko waxal bopp moo wax ne wajabat taatu man yaqfur rasul sëriñ bi dafa wax ni kañ war a topp mooy kii xeñtu yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na fu mu waxee ne fa acheikhu laa yuxaalifu mushaffa ab sëriñ du juuyoo ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon nit ki bu ko suñu borom bindee jox ko am xel mu jóg di toppe sëriñ bi kii la wax ne moo la yor topp te kooku moo xam ne moom la yor topp moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moo la yor topp mooy laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq mbindeef wareesu ko topp ci ak mooy yàlla sëriñ bi ne ka ngay topp na doon ku yore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii mu ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu yéen ko nii rikk waaye bu leen ittewoo lu dul ak njub na ngeen ittewoo xam-xam fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saxaawa na ngeen fexe ba fu ngeen toll na ngeen di ittewoo di jéem a mokkal di jàng te jataayu texee di yépp ngeen di ko moytu jataayu texee bépp jataay boo xam ne boo fa jógee toogee bu jógee doo fa dégg yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne bépp jataay bu mbooloo toog ba jóge tudduñ fa yàlla jëlewuñ fa ci man buñ jógee dinañ mel ne xetu meddu mbaam lañuy xeet bépp jataay boo xam ne tudduñ fa yàlla jële fa wuñ fa jonte bi day mel ni buñ jógee xetu mel ni xetu meddu mbaam mooy génn ci ñoom mu dali tamit wa laazimu man laa yasalu abida li rabbi ila hudahu xaayida na ngeen taxaw koo xam ne dañu di jaamu yàlla di leen won njubug yàlla waaw am na ku ñëw ni léegi li ko jaaxal daal mooy sëriñ si critique bu bari bi critique ma ne ko critique moom sëriñ si yow yoonu sëriñ Tuubaa yi boo ci dugg bu ne dangay xool sëriñ Tuubaa ba mu doy nga jubloo dugg ci aw yoon bi nga ci jubloo dugg nag sëriñ ba dox si diggante ak moom jëwriñ lay tekki jëwriñ nag yaay tànn boo tànnee jëwriñ joo xam ne di ànd di fo mbaa ngi àndi taxawal mbaa ngi àndi naagi loolu yaa ko tànn sa bopp waaye sëñ bi kam tànn loolu leer la ca des mooy ma ne ko jëwriñ ci ab tool la muy tekki mooy day sas boppam sas la di bay ngay bay loolu mooy jëwriñ ci ab tool waaye bu fekkee ni léegi da ngay tànn dem tànn koo xam ne loolu ci sëñ bi waxal moo ci am ndax sëñ bi kat dafa wax ni nit ñi mën nañoo takkatoo dëgmal kenn waaye képp kuñ takkatoo dëgmal nga ànd ak ñoom dëgmal yàlla dana leen jariñ yéen ñëpp ci àddina mooy man tawajjaha ilayhi naas wa tawajjaha huwa maahum ila rabbi naas nafaahum rabbu naasi bil jannati allati u'iddat lit-taqwa daane waaye nag wa man tawajjaha ilayhi naas wa tawajjaha huwa maahum ila nafsihi aw ila anfusihim koo xam nit ñi dañ laa dëgmal nga ànd ak jëm ci sa bakkanu bopp mbaa ci seen bakkani bopp ñoom dafa ahum rabbu naasi ila naari allati waquuduha naasu wal hijaara yàlla dana leen jañ ngeen jëm ci sawara ba nga xamante ni la koy taal mooy nit ak i doj kon nag nit ku am xel rek yàlla wàccoo naa yàlla bu mu la joxee am xel jox la juróom-ñaari cër wàccoo naa yow ndax li muy jox ni moom la jox ni yonent yi moom la leen jox kibaaru awliyaa yëpp la leen jox juróom-ñaari cër ak xel comme jox na la ko nag léegi la ca des ci yow des waaye desutul ci yàlla moo tax nit jamono bu ne war nañ góorgóorlu ci di jëfandikoo am xelam bañ koo neenal di dundal ak ruuxam bañ koo neenal dundal ak ruux nag moom tax a topp sëriñ Tuubaa ruux la woote woon dund ko waaye woote wutoon dund madda
mbaa dund yaram mbaa sport mbaa yooyu yëngatu ko dund ko ruu la woote woon te ruu ñu ngi koy dundale ci xam-xam ak jàmm waaw moo tax ki ñu war a topp sëriñ bi leer na ko mooy kii topp yonente bi nga war a topp boo ko noppee topp boo ko toppee yi ñaan yi jëmatu leen sax day naa di taxawal insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi ñu leen di ñaan suñu borom defal leen jàmm ñu def ci ñoom suñu fan suñu soxna di ñaan suñu borom yàlla ko fi lool suñu xool gannaaw bu doon jàllee ñu dund woon ci ay laaj yoo xam ne moom lañ ko laaj fii bu seen dëkk moo ni daa am mbokk mi laaj ba xam Sëriñ Tuubaa nees na koo xam ci biir li ñu dégg wala nees ko ci xam ndax di daa am ñoo xam ne sëriñ bi moom kenn mënu koo xam am na yoo xam ne nees na koo xam sax waaye li nga xam ne tey loolu lañ bëggoon a leeral. waaw loolu xam nga leeral dafa mën naa am sax waxtaan daa waxtaan naa ne sëriñ Bachir ci bopp moo wax ci mën baax dañ ne sëriñ bi nen ku ma bëgg a xam te sukkandiku fenn foofu jàng taarix ak di teg see teg rek naan ñu ne yaa ngi leen réer waaw waaye dama ne sëriñ bi dañuy xam ci moom du jëmmam lañuy xam mi ngi mel ni ñàkk xam yàlla gi ma xam waaye dafa am lu ñu war a xam ci moom muy lam bëgg di ko digle ak lan lañ bëgg te loolu rek boo ko xasee mooy xam comme ni nga xamante ne xam yàlla jëm yàlla kenn du ko xam waaye dañ soxla xam ci moom mooy lam lay digal ak lu lay tere di ko xam xaqiqa Muhammad yi boobu ñuy wax ne kenn du ko xam kenn xamul xaqiqa xam te xam lañ jub loo xam ni mooy lam lay digal ak lam lay tere ak lam lay tere loolu mooy moo lay am de moo tax daanaka ku bëgg a xam sëñ bi da nga la lay amal njëriñ ci xam nga mooy nga xam ne lan ko bëgg ci yow lam la digal ak lan lay tere nga góorgóorlu di des ngeen moom mooy bëy ji ma doon tàgg léegi bu wënti loolu ndax sëñ Bay Jaxate dafa wax ne yàllaa di géej bu njëriñ boo xam ne kenn du ko nas duykat yi duy nañu bay fengat te kenn nasu doxkat yi jóg nañu ñii ngi waaxu ñii jàmm xel ñii gaaw ñëw sànni ko sox waaye kenn jotu ñii leen ngi xam tuuti ñii xam jóg ñii bañ a xam ñii ëpp foofu ñëpp xam-xam waaye kenn xam ñii leen ngi gis tuuti ñii gis jóg ñii bañ a gis ñii gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ñii leen ngi daj tuuti ñii daj jóg ñii bañ a daj ñii daj ba daj bi rawul xel waaye kenn daju ñii leen ngi xam tuuti ñii xam jëpp ñii bañ a xam ñii ëpp foofu ñëpp xam-xam waaye kenn xam ñii leen ngi jam tuuti ñii jam jóg ñii bañ a jam ñii jam ba jam rabu cey waaye kenn jamu ko daal di dellu ci sa sabay nag bu liggéey waru toole waru toobal lii de yàq mbay bàyyi toolal bi moo di bàyyi mooy faw sax ci ndigal mucc ak njëriñ faawoo dib añ dib palit fexe lu am fu muy tàmbulee ko yem la xel mën a def lu ëpp wul tàmbulee wul fenn xel la jóg léegi sëriñ bi noonu la dañuy xam ne mooy dem mooy ndax li wàll yi mën nañu defal jaam yàlla ba jaamuwaale yàlla seen ñoom ba nga xam ne ñoom ñaar bu ñu àtte ci jaam yàlla waaye ci jaam yàlla waaye dafa ko leen laaj. jaamu yàlla moom moo bi lekk ak naan ñooy bu la kenn mënut a lekkaale mënu laa naan daal naka mënu laa jaamuwaale wala li dama am mooy li yonent yëpp am mooy ram cofeel ga nga am ci ñoom nag mën nañ caa sukkandiku ba ram la ba suñu borom jéggal leen wala suñu jaaxal mu jéggal ndax sëriñ bi wax na yaa man xafaa an waalidi wa ummi wa man yuhibbuni yàlla yow jéggal nga sama waajur wu góor jéggal sama waajur jigéen ak képp ku ma sopp kon loolu mbirum suñu borom moo xamante ne daf koy may ay nitam mooy bu dul ci dul sax ñuy ràmm nii mu jéggal ku ko bëgg ci kaw joxe boobu ko loolu leer waaye boo ko tamit kan la jàmm yàlla ñëpp la war kalaanka ba nga xamante def ba war a ba ñu ko condamné foofu la yërmande yàlla yi accès foofu la ràmm bi yonente bi ñëwee foofu la ràmm nit yàlla yi ñëwee mooy def na jàmm ba ñu war a condamné ràmm tinu lay teg tinu waaye tekkiwul ñu jaamuwaale la yàlla ndax dañuy nettali benn xisa boo xam suñu dafa dañu koy wax sa jolof ne dem leen jaamu yàlla ndax sama jaamu bi nga jaamu ko kenn loolu si beneen laaj bi wax ndax
bëgg seen Tuubaa kese mën naa dugal ci àjjana ci loolu muy jàngal doon na am mooy li ma taal bay di ma taal léegi ay mën naa jàll ci wax yàlla jéggal nga sama waajur góor jéggal sama waajur jigéen jéggal képp ku ma sopp kon ka ko sopp ne jéggalaal la ak doon suñu jàpp sax mën naa am jéggal wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu tabyaddu loolu suñu borom da koy wax càmpa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ak ñenn fu murid ñuy wax ne suñu Tuubaa kenn mënu ko rey ndax kenn mënu ko rey te suñu fu nekk xam na ne suñu Tuubaa moo doon leen ci lépp yàlla wax na ko mën a roy gi moom dañ ko war a def ndax sëriñ Saliou waxoon na fi ne bu kenn wax ne sëriñ mën na ko roy ndax roy ko boo ko royee boo ko dëgg tit dana tax nga raw seen wax dañ ko war a roy gi nag dama ci waxoon léegi roy gi ak toppandoo bokkul booy roy ay qualité ngay roy sëñ bi tàbbiwoon na day roy ci takk te seet na nga mën a nga doon topp sëñ bi jàmbaar la day ko roy ci njàmbaar te bañ ko jéem a toppandoo ci ni naa jël këyit gi daal di julli ci yonent bi ndax ñu daan loolu façon bi qualité am du sa qualité waaye nag roy gi moom dangaa war a jël njàmbaar ga jël tab ga jël muñ ga jël leer ga jël cant ga jël fonk nit ka yooyu yëpp nga jël ko di ko jëm ci suñu kas waaw te doom yi ci loolu la ñu xam sëñ Tuubaa ci boppam daan wax ne ñëwuma fi ngir yàq xeli doomu aadama ku bëgg a ñëw jébbul si te say waajur anduñ ci toogal loolu sëñ bi mu doon digal sëñ bi ci boppam daan digle ne ñëwuma fi ngir yàq xeli nit ku bëgg a ñëw ci man say waajur anduñ ci ak yow toogal loolu ndigal sëñ bi noonu la ko daan digle loolu it ànd lañ ci ndax waaw waaye ndax loolu jóg gi mu jóg ñëw ci sëriñ bi daal si ko boppam. kay nag léegi gën a moom léegi xam nga waajur yi moom dafa am lu leen tax a jóg muy sàmmal la sa wér-gu-yaram sa dund sa avenir ci àdduna Cheikhul Murabbi bu ko fekkee mati na ko sa ruu lay defar ak sa xol nga defaru pour ëllëg léegi nag ni ab yonent bu ñëw woote ka ñëw wuyu si waajuram digal ne ko mu warmal waajuram waaye nag digalu ko waajuram di yàq di dama yonent bi seen lool mbirum yàlla nii bu dara dox si diggante moom waajur nag la la ci suñu borom digal mooy nga di ko jariñ moom nga di ko topp ci lu koy jariñ moom waaye la lay jariñ yow sa programme bopp la du programme seen lool ñaari waajur dañu leen topp ci la leen di jariñ waaye la lay jariñ sa mbirum bopp critique gu biir sax da koy moytu maanaam moom digle dara nga critiqué ba ci sa xol di ko critiqué sax da koy moytu wala bu baatin doo critiqué sëñ bi dara ba maa ko sarabu jox ci yaari day foog si ne daal nañu leen kay ñeenteel nag mooy sa tànn bopp nga bàyyee ko ngir rafet goo rafet njort ci tànnu sëñ bi la mu tànn nga jàpp ko te bàyyi bañ a tànn sa bopp kon lii mooy ñeenti sart yi cofeel gi na dëggu ndigal li fu mu ñëwee ne ko toog bu ko sa xol sax critiqué ñeenteel bi mooy bul tànnal sa bopp la mu tànn na la gën a li ngay tànn lu ci ne sax ci alxuraan bu dee mahabba gi dañ naan mooy comme sëñ bi mat na ko ba doon yonente bi te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu ci li sunu borom li yonente bi wax mooy laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain kenn ci yéen ak ngam du ko mukk te dama ko gënal ba ay waajuram gënal ko ay doomam gënal ko nit ñëpp loolu bu ko defee nag sëriñ bi rek nga fa teg ko taxawaay yonte bi sax ci ni mu lay gindee si diggante sa borom moo tax mu bëgg ci cofeel boobu imtisaal amrihi war mooy maa ataakum rasul faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu lu leen digal nañ ko def lu leen tere nañ ko bàyyi te yonte bi wax ni maa amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa maa nahaytukum anhu fajtanibuuh léegi kon topp boobu mu wax ndigal li nga di ko topp noonu ba tey ngir xam ne moo tax a taxaw yonte bi ci yow ba tey alxuraan bi sunna bañ a tànn it mooy maa kaana li muminin wala muminatin izaa qadaa Allaahu wa rasuluhu amran an takuuna lahumul xiyaratu min amrihim yooyu yonte bi yàlla dafa wax ne jullit bu góor mbaa bu jigéen yëllut ci ñoom
yàlla ak yonent bi tànn ba noppi ñu tànnal seen bi ñu tànnal seen tànn ba tey da ngay rafet njort sëñ bi jàpp ne lu digal lu dul yàlla digle lu tere lu dul suñu borom tere ba tax na nga rafet njort ko lu ba bañ a tànn sax lu jël ak tànn léegi kon melo murid c'est-à-dire mooy ñeent yi ko suñ ko li war a dox diggante murid bi ak mbokk murid tamit sëriñ bi damay wax ne danay ñaan waaye fekk ñaan gi day am forme ñaan waaye ay ndigal la day digal waaye ci biir waj'al quluubanaa alaa tawaadudi bilaa tanaasu'in wala taxaasud mooy na nga def suñuy xol ñuy bëggante te duñ xëccoo duñ añaanante wala tabaagudin wala tanaafuri duñ bañante duñ fañante xataa nasiira muslimiina xaashi'iin léegi li muy digal daal day bëgg nit ñi bëggante bañ a iñaanante bañ a fañante doon ay jullit yu set wecc loolu yi mu wax nag dafa mel ne daf koo ñaan ni waaye forme di ñaan la waaye digle la jul daa bëgg nit ku ne jéem a mel melokaan boobu si diggante ak jullit ak la jullit ajjuma bi imaam bi toogee ci kaw mimbar bi bañ nodd foofu la lu dul julli ji day araam bu baax foofu imaam toogee ci kaw xutba bi kaw mimbar noddukat bi nodd loo def ba ci pas-pasu njaay jëndante bokk def ko lu araam dañ ko war a firiwaat kon foofu la waroon a tàmbali dëgg-dëgg mooy bi imaam bi toogee ci kaw mimbar bi ba noddukat bi nodd loo fi defaat lu dul dem julli rek def ko lu araam loolu mooy isaani lay bis salaati yawmal jumaati façon ila zikrillahi boo sax da ci tudd jaare waaye yëpp day araam bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina mawlana muhammadin xayri xalqihi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima yéen mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte lool dalal sun rakk ji di sun lépp te jubluwuñ ci dara lu dul rek fàttalente ci diine ndax xolub doomu aadama yi koy romb daf koy xumaagal bokk na ci li koy xacc ba beesaat nag mooy di déglu waxtaanu diine loolu rek ak bëgg lu baax bëgg nu gën a jàpp diine gën a jàpp lislaam te buñ waxee lislaam mooy sëriñ bi ndax kenn mënta nekk murit dëgg-dëgg te doonoo jullit bu wér a wér a wér da ngay def li la sa lislaam sant bàyyi lem la tere dolliwaat ci ëslëf mooy tax nga doonu murit kon ngir fàttalikoonte ci loolu doo nga moo indi jataay bi jubluwuñ ci nag leneen lu dul loolu waaye ma fàttali rek tuuti ci ñi doon laaj am na ñu bari ñu fi laaj mbirum Seex Ibra Seex Ibra ak Sëñ Tuuba kenn mun leen a teqale te am na ngërëmul Sëñ Tuuba lu wér céng loo xam ne li kenn nattadiwu ko te mboolem ku jaxasoog doomi Sëriñ Tuuba rawatina kii fi mujj muy Sëriñ Saaliw da nga xam ne Seex Ibra am na ci sëriñ bi ab cër waaye ci gàttal bi fi sëriñ bi di nekk ñi ngi toggi ndogu bi fi sëriñ bi jógee sëñ Modou Moustapha nekk fi ñi ngi koy def te sëñ Modou Moustapha nu ëpp xam-xam moo nu gën a ragal yàlla bi fi sëñ Fallou nekkee ñi ngi koy def bi fi sëñ Abdou Lahad nekkee ñi ngi koy def ba nëgëni si ñi ngi koy def kon dama yaakaar ne ku amul maandu na nga tënk sa bopp ci
roy ak romb loolu moo yor diine loo gis bu la doyee nga roy ko bu la doyul nga romb ko te dem ku ko dëkkee doo juum mukk waaw ku dëkkee loolu doo am benn njuumte roy ak romb loola doy royal lu la doyul it romb ko fa te dem loolu mooy li am solo maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nu gën a tënku ci li sëriñ bi di digle roy koo munta roy ku la ëpp kàttan nga roy ko ñu xam ne yaa ngi koy roy dana tax nga raw sag maas waaye nag li sëriñ bi bëgg leer na naññ bind na ko daa ko jëf di ko waxe buñ mujjee gis doomi sëñ Tuubaa ak léegi it matagul fukki at wala ci la yem doomi sëñ Tuubaa yooyu seeni doom a ngi fi seeni sët a ngi fi tegu ca yoon wa net te duñ ko wàcc di wattandiku bu baax la leen seen maam daan tere di jéem seen kem kàttan la leen seen maam daan digal kon ku bëgg royteef yaakaar naa ne ñooñu ay royteef lañ kon nan góorgóorlu tey laaj ku xamul it da ngay laaj loolu dong moo indi woon lii waaye ku laaj koo xam ne xamul dara mu réeral la lu sëñ bee ko wax ku laajul sànku ku laaj ko xamul it mu réeral la ku ne muggit bëgg a dem te xamoo yoon bi doo dem kon nag laaj munta ñàkk léeg-léeg na murit yi di laaj ndax loolu di leeral yu bare waaye nag dégg naa nangam dégg naa yooyu dafa leerul dafa saxul daal day leen laaj ñu mel ne sëñ Bas mi ci yoon wi la yaroo léppam di sëriñ bi jur maamam it bokk ak sëriñ bi lépp di waajur ci sëriñ bi lam war a defit def na ko lam war a jàng na ko te ñu mel noonu bari nañ fi defe naa daal lu ump ci yoon wi daal laaj ko ñooñu moo gën a wóor maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm maa jublu woon rek lu gàtt rek nit jariñoo fi jële fi njariñ li ñuy wax nag kenn taxul ñu di ko wax yàlla rek a tax ñu di ko wax loolu rek mooy li ci am solo asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ bi sant nañ bu baax dafa mel ni kàddu yii nga mujjanti rek de jaroon na jataay bii tey leer na tegu lool ci xam-xam bu leerit na ji ci sant bu baax di ñaan sunu borom it mu def ñii nga koy waxal mboolum tali bi ñu dégg ko ni nga ko waxe waaye loolu yi moom rek am solo sëriñ bu baax boobee nag muy sëriñ Souhaïbou ci lii rek la ñu yaroon muy xam-xam ak diine ndax maa ngi fàttaliku ni ñëw ci genn guddi fekk ko mu toog ci kees gi ma ne ko dama bëgg nga ñaanal mu ni ma loo bëgg ma ñaanal la ko ma wax fa sama xel toll ni ko xanaa gudd fa nag xaalis bu bari mu ni ma ak xam-xam ak diine la wax ak xam-xam ak diine mu mel ni xam-xam ak diine rek moo ko ñoroon te jotaay bii loolu rek la wëndu kon nanu ci suñu borom doole defal tawfeex te moom mii di ko woote suñu borom yàggal ko fi may ko ak wér doole ko ci ndimbal ba lépp lu mu ci yéen rek mu am ci lu kawe njortam li mu gën a fëse daal mooy yërmandeem foo ko takk wees na ak sàmm kóllëreem foo ko takk wees na ak bëggam alxuraan foo ko takk wees na ak dëggoom ci diine foo ko takk wees na
ak fonk kilifteef maam daal mboolem luy jikko yi matal nit dajewoon na ci moom ndax maa ngi fàttaliku ñu toog ci ab jotaay moom Serigne Souhaïbou ñuy séentu weeru koor wala weeru korite bi téléphone bi sonné mu ne jiit seetal kaf gi boo xam lu muy sab noonu la ko wax seetal kaf gi boo xam lu muy sab noonu kooka bu mu ñëwee dane ko kooku dina diw la tudd mi ngi barab sàngam nee na gis nañu weer mu ne ko waaye mu ne ko nee ko na woote kër sëñ ba xam waaw nga xam ne jamono bi ne rek lépp daf koy delluwaat ci lii nga xamante ne moo fondé tariixa bi muy kilifte ni nee ko na woote kër sëñ ba xam moo fonkoon kóllëre ba àgg ci am kilifa goo xam da ko wax ne ko damaa amoon ak sa bàyyi kóllëre te amatuma ay tànk ma bëggoon nga dimbalee ma di fi ñëw ngir mën a mottali kóllëre boobu ci yow loolu muy ay jikko yu bari daal yoo xamante ni yéen bu dee nag yërmande moom ci moom la dëppi ma daan wax naan Serigne Souhaïbou bu ko wax ni yërmande picc yi sax xam nañ ko boo ko waxee jubluwoo ci xabaabal waaye dëgg la ndax dafa amoon lu mel ni am mbalka mu ñuy tabax mu ndaw di ci def ndox dëbbu dugub di ko fa def ngir picc yi di ci lekk ba waxtu wu ne ak heure bi mën a doon da nga fa gis ay picc yoo xam ne doo xam sax fu ñu bàyyi ko picc yu raas ndax loolu yi mu mel ni kon yërmande bi mu ko amee ci nit ñi am ko ba ci picc yi sax danañ xam yërmande jooju ba tax ñu ko fay dàkk si waaw waaye day mel ni ñoom dañoo fàddu nit ñi dañ leen rawee lu bare bare ba tax na nit ñi sax duñu xam fañ nekk pour mën a seet lu ñuy jariñoo ci ñoom la ca des nag mooy moom Serigne Souhaïbou bu moo ma boole woon ak Serigne Saliou ba may booleeg moom it dañu ma Serigne Saliou dafay ñëwoon soxla la mu lay doy it dafa bëgg nga jàppale ko ci njàngaleem alxuraan ma bëggoon loolee mu lay doy nga dem fa jàppale ko ci te góor-góor ci ndax yow àdduna alaaxira ngi ci biir loolu bi ma toogee Serigne Saliou di koy natt li ginnaaw bi ne ko Serigne Souhaïbou ba may booleeg yow dañ ma woon loolee mu lay sàkk mu lay def loolu rek na nga ci jàpp te góor-góor ci ndax yow àdduna alaaxira ngi ci biir Serigne Saliou dañu ma loolu de sallaaw yow mi ko dugal ci sama nopp képp sant naa la ci dugal gi ma dugal ci nopp ni ko Serigne Souhaïbou nee woon ne yow àdduna alaaxira ngi ci biir loolu ak cant la ci bu rëy ci moom waaw muy ni kenn ku ne ci ñoom jëm ni Serigne Touba lay xoolee moroom ba tax na seere soosu moom gëmewu ko dafa jàpp loolu xew bu rëy rëy yaa ngi seet waaw